alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partagé. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة ورام احضر لنا بهذا المحضر وتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر بونا وإلى مدينة جانغة البنيوني كمدينة أخاهم سين بكما شعيب مدين ñu ne doomi Ibrahim la Ibrahim ñeenti doom la amoon Madiyan ak Madain ak Ishaqa ak Yaquba waaw léegi nag am na ñeneen nawet tafsir ñu ne Madiyan kabila la maanaam giir la ak lu mën a xew Madiyan moom doom la ci doomi Ibrahima yi mu samp dëkk tuddee ko Madiyana buur ne ñu yónni fa seen mbokk ma Shuayb qaala moom Shuayb ne yaa qawmi yéen sama nit wa'budullaha jaamu leen yàlla te wéetal ko de maalakum déddi nekk ñaan leen min ilaahin ci yàlla xayruhu jurut moom wala tanqusu bu leen wàññeel mi ki yàlla besaba wal misaana ak natt ba de nii naka man araakum dana ma gis leen bi xayrin ci xiw bu bari bu fekkee def ngeen li ma leen sant de te mooy lan ñoom buñ daan peese nit maanaam li ñuy peese war a dem dañuy koy faxee tuuti bu ñuy peese lu jëm ci moom dañ koy feesal ba ëpp loolu nag la leen yàlla di wax ne wala tanqusu mi ki yàlla wal misaana inni araakum bi xayrin wa inni naka man axaafu dana ma ragal ma aleykum ci yéen adaaba yawmin mbugalam bis ba muhiitin ba daa ji halaka de wa yaa qawmi yéen samudi awfu matal leen almikyaala peese ba de wal misaana ak matt ba de bil qisti cig maandu def leen ko cig maandu wala tabaxasu te bu leen wàññi annaasa nit ñi ashyaahum seen yëf wala taataw bu leen dox fil ardi suuf mufsidiina di wa yàq de lii Shuayb wax leen ko ne leen ragaleen seen mu ragal leen seen mbugalam borom ba ñi ngeen di nattal dégg nga bu leen wàññi li ngeen di natt pour seen bopp jëlee ko ci ñeneen bu ngeen ko ëppale baqiyatullahi wërsëgu yàlla xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum dem nag ngeen mu'minina di way gëm bu fekkee ne gëm ngeen li leen yàlla na mu wërsëgal dégg nga xemal rek ci li nga am de waaw baqiyatullah moom la tudd rizqullah mi ngi ko laaf ci yàlla comme li ñuy wax ne naaqatullahi wala baytullahi ndax wërsëg moom ci yàlla lay jógee subhanahu wa taala de dégg nga buru ne baqiyatullahi xayrun lakum in kuntum muminin wa ma ana déen man bi xafidin ma da aji fuugloo aleykum ci yéen man duuma koo xam ne dañ maa amal pour ma wattu leen de qaalu ñoom it ñu daal di waxi yétti waxi reetaan ne ko yaa Shuayb ma yow Shuayb wa salawaatuka ndax sa julli Shuayb ñëpp dëppoo nañ ne ku bëri loolu lu doon julli la waaw buur ne ko asalawaatuka ndax say julli taamuruka moo da aji digal la an natruka ñu bàyyi maa yaabudu la dana jaamu abaaw na sunuy bàyyi ci ay xiram waawan na faala wala ñu def fii am waaye naa ci sunuy julli maana shaaw lu ñu soof yow da ngaa foog ne sa julli yii moo tax dégg nga ñun lépp loo ñu wax rek ñu ba ko sunu yàlla yi nga fekk sun maam yeeg sun bàyyi di ko jaamu nga ne nañ ko ba sunu xalal diñ moomal suñu bopp nga ne nañ ko soppalee ni nga xalaatee yow te nekkul nim ñu soobee loolu mënta am waaw loolu doo am de innaka naka yow la anta yow alhalimu yaa da aji am xel arrashidu yaa da aji jub waaw loolu nag olof sax ba léegi daf koy waxee dégg nga bëgg nit wax nit na ko yaa ñàkk xel nga ne ko yow yaa am xel rek dégg nga bëgg wax nit ne ko yow yaa dofee nga ne ko yow daal yaay nit rek ñoom seen wax ji loolu lañ ci jublu innaka la antal xalimu mooy yow yaa lewet maanaam yaa baax
ñoom jubluwuñ ci baax gi waaye dof lañ ko bëgg a wax innaka naka yow la anta yow alxalimu yaa dof yaani al ahmaq ar rachid yaani assafihu dégg nga yaa dof yaa dese dégg nga mënuñoo wax loolu ñu wax ko rek ci anam ak safaani wax ja ñu ne ko innaka naka yow la anta yow alxalimu yaa daa ji lewet yaa daa jàm xel ar rachid yaa daa yi jub de waaye ñoom lañ wax mooy dëgg lañ namm ca wax ja du dëgg lañ wax ci jëmi boppam wax jooju mooy dëgg de buur ne xaaral daal di wax yaa Shuayb ne yaa qawmi yéen sama nit araaytum mu loog yéen du ma leen solo in kuntu su ma nekkee ala bayyinatin ci lay dégg nga mi rabbi mu tukkee son borom wa razaqani wërsëgal ma mi mu tukkee ci yàlla rizqan wërsëg xasanan bu dee aji dagan wa ma uridu namuma an uxaalifakum ma wuteeg yéen ila ma anhaakum lu dul la tere naa ko anu ci moom yàlla waaw lii may leen di tere nga xam ne ni ma leen ko tere la ma ko yàlla tere loolu rek ci laa uteeg yéen man dégg nga ndax man in uridu namuma illa lislaaha lu dul xéwénal waaw te mooy maanu ma sataatu lu ma man de wa ma tawfiqi déet suma kattan waaw illa billahi lu dul mu aju ci kattanal yàlla rek waaw tawakkaltu danaa dëhërlu alay ci moom wóodeebu dana ma dellu léegi ci moom de wa yaa qawmi yéen sama nit laa yajrimannakum def faggul leen shiqaaqiya suma kuutee di ngeen kuutee man an yusibakum ba jotal leen mislu ma kem la nga xam ne asaaba jotoon na qawma nuuhin nitu nuux ñele aw qawma huudin wala nitu huud ña aw qawma saalihin wala nitu saalih ña wa ma qawma luutin déet nitu luut ña bi baidin ñu de way sori minkum ci nitu luut ñi moom barka dem rek la dégg nga uutee gii ngeen uutee man fexe leen ba bum leen fàggul pour mu jot leen dañ leen nettali ca gannaaw la jotoon waa nuuhun ña nettali nañ leen ko ca gannaaw la jotoon qawma huudin nettali nañ ca gannaaw la jotoon qawmu saalih bañ rendee gërëm ga bañ ko lojee nitu luut ña la leen dal barka dem boo jaay moo topp ci lii moytu leen nag dégg nga moo tax mu ne leen wa maa qawmu luutin leen nitu luut ne bàyyi di ñu la way sori minkum ci yéen ñoom soriwuñu leen de wastaghfiru jéggalu leen rabbakum seen borom ma tuubu topp ngeen tuub yi lay jëm ci moom inna rabbi naka sama borom rahimun yërëmaa kon laay xejjam waaw wadudun aji bëgg la mu leen de xaalu ñoom it ñu tontu ne ñu wax ne yaa Shuayb te yow Shuayb maa nafqahu ñun comprendre ñun daal dégguñ kasiran lu bëri bi maa taqulu ca la daan ko wax de innaa naka ñun lan naraaka danañu gis la fii naa ci ñun daifan waaw nga ne ku xeebu de yow daal ci ñun waaw ku xeebu nga wala yow daal bu doonutoon a gañe sax bu doonutoon a gaño sax gaño buñ ko waxee mooy famille askan bu doonutoon ak sa askan rajam naaka danañu saagal yow daal bu toxutoon ak sa mbokk yii kon danañ la saaga waaw danañ la saaga yéen waaye ne danañu jam la ñii ne jam ay xeer bam deera bàyyi ne déedéet danañ la wax lu ñaaw rek lay jub bu doon ndax nit mën nga ko bëgg a wax lu ñaaw nga xelaat ay way juróom ak fi mu bokk ngay res loolu moom nag loolu lañ ko wax wala aratuka dafa jam naaka bu doonu tono gaño sa danañu waaw wax la wax ju ñaaw de moo tax Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop bu daan firi Cheikh Ibrahima li mu wax ne mazzaqu jildi jihaaran maddaqu jildi jihaaran daala xam ne mazzaqu yàq nañ jildi suma der jihaaran ci jano dégg nga léegi nag firi bi boo ko toppee da nga dégg ne mazzaqu xotti nañ jildi suma der jihaaran ci jano soo ko mënee firi mën nga ci indi lay waaye mazzaqu yàq nañ jildi suma der jihaaran ci jano maanaam ñi ngi may wax loo xam ne wóor na leen ne nekkul ci man te biñ koy wax nëbbuñ ma ko ñu ngi jëloon ma radiyallahu anhu waaw wala aratuka dafa jam naa ko ma anta dégg yow yaa azizin nga de aji te daay naa fi ñun yow nekkoo nit ku tedd di yow simple nit rek nga fooroo ci ñun dégg nga fooroo ci ñun waaw loolu mooy nit àddina nit àddina li foor ci ñoom mooy koo xam ne dafa am xalal boo xamee xalal rek am diini am daraja dégg nga waaye borom koo xam ne nitu diine la ci ñoom nga xam ne borom xam-xam la te dafay jëfee borom xam-xamam kooku mooy ku màgg fa yàlla mooy ku am xel ki fa yàlla donte ku ñàkk la fa nit ña mooy borom daraja ji fa yàlla waaye daal nit ñi moom borom daraja fi ñoom mooy koo xam ne dégg nga ku bëri alal la
kuñ jiital ci barab la ak yu ni mel waaw loolu nag li muy junjil yàlla fareexoo mooy rek la yonent wax ne inna allaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum yàlla du xool jëm ci seen i jëmm du xool jëm ci seen i alal waaye dana xool jëm ci seen i xol ak seen i jëf waaw nu mel rek loolu lay àndal de dégg nga ñoom daal ñu ñàkk mën a gis lañ amuñu gis sax ndax ñoom dañoo gis ne Shuaybu dafa xeebu Shuaybu nekkul sang koo xam ne yàlla ko yónni ci seen biir ñu ne kooku de ku xeebu la fa ñoom waaye ku màgg la fa yàlla qaala Shuaybu ne leen yaa qawmi yéen sama nit rëhatu ya ndax ak gaño sama azu ñu gën a tedd aleykum ci yéen min allahi fa yàlla yéen bu ngeen may seetal du ngeen ma seetal yàlla waaye ngeen may seetal famille sama famille luñ màgg yàlla ko gën a màgg ni wattaxastumu ngeen jàpp yàlla waraakum ca seen gannaaw zahiriyan muy luy sànni inna rabbi naka suma borom bi ma taamaluuna ca la da ngeen ko def xeetun aji xam la mu ko wata dana leen ko fay de wa yaa qawmi yéen sama nit i'malu jëf leen ala makaanatikum ci seeni xaala kenn ku nekk lu tolloog sa xaal rek jëf ko de fi ngeen ne jëf leen fi la ngeen tolloo rek inni naka man amilun aji jëf laa li tolloog man de sawfa ta'lamuuna xal si naa xam man ana kan yaati dana mu dikkal ko adaabun mbugal yuxdi boobu dana ko gàcceel boobu ne wa ak kan la kaaka huwa moom kaadibun moo la aji fenn wartaxibu xaar leen inni naka man raayibun aji xaar la maa ko man ak yéen wala maa jaa ba dikkee amoon naa mbiram bugal sunu na jey naa ñu musal Shuaybu alladina ak ñaaña amanu gëm nañ maa waar nag moom bi rahmatin ci xéwal mi naa ko tukkee fi ñun waa xasat daal di jàpp alladina ñaaña zalamu tooñ nañ as-sayyi'ata xaacu ga te mooy Jibril fa asbahu ñu mujj jaasimiina di way góor fii diyaarihim ci seen i kër de ka an lam yaxnaw mel ni musuñoo sax fiyaa ci kër ya mel ni musuñ faa ne waaw bul ne ala dëgg dama ne boo dem sori gi man li Madiyana ñaar waa Madiyana kama bàyyi la comme na sore woon Samuda waaw nitu Samud danañ leen alage woon de bul ne wala qad arsalnaa yebal nañ Musa bi ayatina ci sunuy kawtéef wa sultaanin ak lay mubiinin yu di aji bét waaw ila Firawna mu jëm ca Firawna wa malaa'ihi ak mbooloo Firawna ba fattaba'u topp leen amra Firawna waaw fattaba'u ñu topp amra Firawna mbiram Firawna ndigalal Firawna la de wa maa amru Firawna déet mbiram Firawna bi rashiidin mu daa ji jub yaqdumu ndax moom jiital na qawmahu jiite na qawmahu aw nitam yawmal qiyaamati keroog bés leen ji fa awradahum ñu dugal leen annaara safara wa bi sa bon na al wirdu waaw dugg ga almaru du gën a gañ dugal de te mooy safara wa leen dugal de watbi'uuni ñu ne leen topp leen fii haadihi ci àddina si laanatan rëbb wa yawmal qiyaamati keroog bés leen ci tam rëbb ga de bi sa bon na al rifdu ndimbal la al marfuudu la dal luñ leen dimbale te mooy ndimbal lu bon lañ leen dimbale ndimbal lu bon lañ leen dimbale mooy dugal nga xam ne dugal lañ leen ko safara de daalika loolee min ambaa'il quraa mi ngi bokk ci solo si dëkk yaa moom naqussu danañu solo ko alayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam minhaa am na ca dëkk ya qaa'imun yu da aji sax boo demee ba léegi da nga leen fa fekk def wa minhaa wa hasiidun ak yoo xam ne def nañ leen comme mbo dégg nga yoo xam ne dañoo sax ba léegi ñu ngi fa waaye xam na yoo xam ne boo demee da nga fekke ne xalak leen hasiidu ñuy xalak lañ dégg nga wa maa zalamnaahum tooñ ñu leen de ñun yàlla walaakin waaye li fi ne ñoom zalamu tooñ nañ anfusahum seen bopp de fa maa aghnat jëriñu anhum ci ñoom aalihatuhum seen yàlla allati nga xam ne yad'uuna danañ jaamu ko min duunillaahi wa si yàlla min shay'in ci dara lammaa jaa ba dikkee am rabbika mbiram bugal sa dégg ko mbiram bugalam sa borom sa wa maa zaaduhum déet mu dolli leen seen jaamu googa ghayra tatbiibin lulu toroxtaandeeg pertement de jaamu gi doon jaamu xiim yooyee ak seen yàlla yooyee dolliwul leen lu pertement bu ànd ak toroxtaande bu ne wa kadaalika ni ki noonu comme dégg nga ko mbugal moomu axdu rabbika waaw mooy mbugalam su borom ida axada bu na mee mbugal alqura ab dëkk waye tawa dëkk ba zalimatun waaw way tooñ nañ sabab bàkkaar yaa moom ma nga ñoom de inna axdahu naka mbugalam sa borom alimun aji métti la mu shadidun aji tar la mu de waaw dégg nga Cheikhaani nettali na jëlee ci Abi Musa al-Ash'ari mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha la yumli liz-zaalimi hatta idha akhadhahu lam yafluthu mu ne yàlla dana dicté ab tooñkat
mu nekk ci lim ne wala muy wax li muy wax xatta ba bu demee ba war koo jël sax la nga xam ne moom la minoon di ko wax du ko fàtte loolu mooy lan loo bañ dee fekk la ci bu ci ne dégg nga loo bañ dee fekk la ci rek bu ci nekk de loolu mooy wa dalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalimatun inna axdahu alimun shadid dégg nga yàlla tudd ci alquran juróom-ñaari mbooloo yoo xam ne topp nañ juróom-ñaari mbir yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom am nga résultat mbir mooma am nga natiija mbir mooma de Qaabil dafa topp bakkanam baray Haabil yàlla ne ko fa tawwaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu nu mu mujjee fa asbaha min alxaasirina loolu mooy fa asbaha min annaadimiina de dégg nga kon topp sa bakkan du la bi jël lu dul pertement ak rëccu borom xam-xam boobu bokk ci banu Israël ñu koy wax Baa'ura dégg Balaam bun Baa'ura dégg nga lan la ko yàlla wax axlada ila al ardi wattabaa hawaahu moom de biir na ci suuf si topp bànneexi bakkanam fan la mujj dégg nga fa mujj mooy mathaluhu ka mathalil kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukuhu yalhas dégg nga xàmmewut teraanga xàmmewut leneen lu dul teraanga waaw mu tudd yeneen nit ñoo xam ne dañoo toppoon seen bànneexi bakkan seen bànneexi bakkan yaa tax yàlla ne fa xalafa min baadihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaat lan lañ ciy jëlee fa sawfa yalqawna ghayyan dégg nga moom yeneen ñoo xam ne tam seen njiit lañ topp seen njiit ya nga xam ne dañoo sànq buur ne istabarra alladina tubi'u min alladina taba'u lan mooy seen résultat ba wa ra'aw al-'adaaba ñu gis mbugal kon seen mujjuwaay yëpp waaw pertement la nitu Firawna yaa ñoom bañ toppee Firawna lu xew ittaba'u amra Firawna wa ma amru Firawna bi rashiid ndax moom yaqdumu qawmahu yawma al-qiyaamati fa awradahum an-naar kon dugg safara wa mooy seen résultat waaw dégg nga Iblis it nitam ña bañ ko toppee lan la leen yàlla wax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittaba'aka min al-ghaawiin lan mooy seen résultat wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in ñoom ñëpp safaraaw jahannam waaw mooy seen rootuwaay de safaraaw jahannam moo leen nekk di xaar moo tax waa ji lépp lu mu def rek na xam ne loolu moo ko nekk di xaar xadiisu Abaa Zarr al-Ghafaari bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ko te mooy xadiisul qudsi xadiis ju gudd la nag yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazalamu dégg nga yéen samay jaam damaa xaraamal tooñ ci son bopp ma def tooñ ci seen diggante muy leen xaraamal kon bu leen tooñante yaa ibaadi kullukum daalun illa man hadaytahu fastahduni ahdikum dégg nga ba hadis de jeex de kon kenn ku nekk rek dégg nga la muy def loolu mooy ak cëram wa kadhalika axdu rabbika idaa axada al-quraa wa hiya zaalimatun inna axdahu aliimun shadiid bu ne inna fi daalika naka nekk na ci xissa yooyu ñu tudd la aayatan day ko kawte li man xaafa ñeel nag mu karagal adaab al-aaxirati mbugalam àllaaxira de daalika loolu moom yawmal qiyaama jooju yow mun mooy bis ba majmuun barab buñ dajale lawu ñeel ko annaasu nit ñi de mooy bis ba nga xam ne nit ñëpp lañ ciy dajale kenn du raw wa daalika te loolu yow mu mashhuudun mooy bis bu ñu seede ba bis boo xam ne képp koo xam ne bëgg gaa na mu nëbbu dara sax da nga gis aji seede yoo xam ne dana ñëw taxaw na la lii ak lii moo nekk ci yow bis boo xam ne lu cër defoon dana ko layal boppam muy làmmañ dana waxal boppam ne maa waxoon nangam dégg nga tànk ne maa doxoon de barab sàngam loxo ne maa jëloon lii dégg nga wa daalika yawmun mashhuud loolu daal bisu seede la wa maa nu'axxiruhu déet ñu yéexal ko illaa li ajalin loolu mu jëwab dégg dégg nga ma'duudatin bala muy lim ay waxtum de waaw bis ba yàlla dégg nga duut loo xam ne dafa jot muy xaar wala lu ni mel daf di bis boo xam ne rek dañ ko limal ay waxtu bu waxtu yi dikkee yàlla du ko yéexal de moo tax bur ne yow ma bis ba yaati dana mu dikk laa takallamu def foof nafsun benn bakkan illa bi iznihi lu dul ci ndigalal yàlla fa minhum am na ci mbindeefi shaqiyyun aji texe wa saa'idun ak aji texaadi wa saa'idun ak aji texale am na ci ñoom ko ñoo xam ne ñu texe la ñuy doo waaye am na ci ñoom ñoo xam ne ñu texaadi la ñuy doo rek bu ne fa amal ladina daal ñaaña shaqu texaadi nañ ñoom defa fi naari waaye nekk nañ ci safara lawum ñeel na leen fiyaa ci safara wa zafirun waaw ay himmat
wa shayqun ak ngaax combat waaw xaalidina ñu doon bil fi as-samawat yàlla yàlla musal ñu si ma daamati fekk mi ngi sax as-samawatu juróom-ñaari asamaan wal ardu as-suuf juróom-ñaar bàyyi ne yawmal qiyaama asamaan suuf dafay sax kanaa yàlla waxul ne yawma natwi as-samaa ka tayyi sijilli kutub yàlla dafay lalli suuf si lem asamaan si mu ne fekk asamaan ak suuf mi ngi sax ñu ne ñoom liñ namm ci wax loolu rek mooy dir bu yàgg buñ ne la fekk asamaan ak suuf mi ngi sax rek liñ namm ci wax jooje mooy dir bu yàgg lay do waaye namm ne booba asamaan ak suuf dafay taxaw ndax asamaan ak suuf waaw bu yàlla àtte ay jaamam nañ xam ne waaw moom jamono booba moom du nekk de waaye lépp lu tiim doomu aadama asamaan la ci moom lépp lu ko fare suuf rek suuf la ci moom de ñoom nag xaalidina fiha ma daamati samawatu wal ardu illa ma shaa rabbuka lu dul la soob sa borom subhanahu wa taala inna rabbaka naka sa borom faalun jëfaakoona li ma yuridu la ko soob de lépp lum namm nu mu ko nammee noonu la koy defee buur ne wa amal ladina daal ñaaña saa yi du taxe nañ ñoom defa fi jannati way nekk nañ ca aljanna ja xaalidina di way biir fiha ca aljanna ja maadaama dafee mi ngi sax asamawaatu asamaanu juróom-ñaar wala arda suuf juróom-ñaar illa ma sha rabbuka lu la soob sa borom deel nañu ci yàlla boole dégg nga ataan muy ak jox ataan muy ak may boo xam ne gayra majzuzin duum gu ñuy dog de dégg nga jox ga yàlla jox leen loola duut ku duut dégg nga loo xam ne lu ñuy dog la buñ xasee dugg fa aljanna rek waaw xéewal ya dafay toftaloo xéewal ba xéewal waaw toftaloo rek bu ne falaa takku nekkutit yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bul nekk fi miriyatin ci sikki mi maa ca la nga xam ne yaa abudu dana jaamu ko haawulaay yi ne gaay li ñuy jaamu bul dégg nga bul ci am ak sikki yow maa yaabuduna ñoom de jaamuñu illa kama yaabudu lu dul la dana ko jaamuñu illa kama yaabudu lu dul la dana ko jaamoo abaahum seeni baay min qablu ci njëkk li ñuy jaamu nii mooy rek la seen baay ya nekkoon ci njëkk de way naa naka ñun la mu wax foofu ak seen leen a fay nasiibahum seeni cër wara man kursin doomu lu ñuy wàññi de lu mat sëkk lañ leen di may de buur leen leen fay de buur ne wala xad aataynaa jox nañu Muusa alkitaaba tawraat faxtulifa ñu daal di wuute fii ci dëggal ko waaw comme niñ wuutee ci alquran ñii dëggal alquran ñii fen alquran fen dégg nga ko fen loo alquran de buur ne walaw laa kalimatun bu doonutoon nag baat sabaq ak boobu jiitu na min rabbika sa borom si ne danay yéexee seen hisaab bu fekkoon ne du ne li yàlla dogal ne dafay yéexee hisaabam gaañ kon de la qudiya jeex baynahum seen diggante xatte mi jeex de way nahum naka ñoom la ñuy chekk ñi ngi ci sikk minu tukkee ci moom mu dégg nga muribin bu de aji sikk de wa inna kullan naka ñeel na bépp mbindeef la maa yoo fi yennawam naka danañ leen fay dana fay rabbuka sa borom amaalum seen i jëf mbindeef moo gis rek sa borom subhanahu wa taala dana leen fay seen téere jëf wa innahu naka lay mbit xabirun aji dañ la kumpa moom borom bi subhanahu wa taala ci baatini gaa ñëpp ak seeni zahir bi maa ya'maluuna ca la danañ ko def de kon nag fastaqim jubal yow Muhammad kama umirta comme na digalee ko wa man taaba ak ña topp nañ maakaan ak yow waaw ñu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa gaaw bi jaaw ñu ne ko ya rasulallah lu tax gaaw bi jaaw nii mu ne Huud du axawaatuha Huud ak ay mbokkam ñoo bi jaaw la ñu ne ko ñen ñooy mbokki Huud mu ne ko mel ni mursalaati ak naaziaati ndax mbugal yi dafa yàlla dig gaañi kiimaanal yàlla la ñu dem xool Huud ñu fekk yàlla an ko naan fastaqim kama umirta wa man taaba maaka bàyyi ne yonentu mooy jëmmi njub moom njub jaaxalu waaye wa man taaba maaka jim ko ci tegal ak ñu la topp waaw xeet yu day daf ci bëri ñoo xam ne jub daf leen di tële dégg nga kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu jaaxalut fastaqim jaaxalut ko kama umirta wa man taaba maaka ji moo ko tiitloo bam bi jaaw de ndax Aïchatu moo toog bés rek ne ko ya rasulallah ara shayba asraa ila rasik man daal damaa gis ne bi jaaw dafa gaaw ñëw sa bopp bi par rapport ak say at ci la ko ne Huud ak ay bokkam ñëw bi jaaw la
bañ xoolee ñu gis lii de buur ne wala tatxaw bul beew dégg nga bul jéng innahu naka lay mbit fastaqim kama umirta ta maak wala tatxaw te bul jéng innahu naka lay mbit basirun aji xam la moom yàlla bi ma taamaluuna cela danañ ko def de te dana ko fay de wala tarkanu bu leen jéng ila alladina jëm ca ñaaña zalamu ñoom tooñ nañ fa tamassakum laal leen annaaru safara ndax bu ngeen ko defee rek safara danga leen laal banaa bu leen jaxasoo ak ñoom nee nañ inna lillahi umana min xalqihi wa humul ulama fa hum umanaullahi tabaraka wa taala wa warathatu anbiyaihi maa lam yuxaalitu salatina yàlla am na ay kuutal ci ay mbindeefam yi ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ ñooy kuutali yàlla ci kaw àddina ci mbindeefam yi ndax ñoom ñoo doon yonantu mi feeg jaxasoowuñ ak ay buur jaxasoo buur yi mooy lan ci cofeel ci def ak ñoom mu daahana dégg nga ci seeni jëf ak yu ni mel noonu de suñ ko defee rek xuruj nañ yàlla xuruj yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo borom xam-xam ak buur ñaari xaaj la dégg nga borom xam-xam bu jaxasoo buur fekk mi ngi soxla àddina ca buur ba fa hada huwa al-mazmum kooku mooy borom xam-xam bi nga xam ne dañoo ŋàññi jëfam de waaye bu fekkee ne buur bee jaxasoo borom xam-xam bi ngir bëgg njub ak yiw waaw fa hada ghayru mazmum boobu moom dégg nga ko ŋàññuñ ko te dégg nga lor newu ci moo tax ñu ne charrul ulama man yaati salatina wa xayru salatin man yaati l ulama ki gën a bon ci borom xam-xam yi mooy kuy dëkkal buur yi di leen wax luñ gërëm dégg nga ak président yeeg yu ni mel yow borom xam-xam nga ñu ne la sëriñ nga wala ustaas nga wala imam nga faxee ba xamante président wala ministre wala yu ni mel doo ko wax dëgg ngir rek mu fal la dara wala mu di la jox dara dégg nga loolu mooy charrul ulama man yaati salatin wa xayru salatin man yaati l ulama ki gën ci président yi wala buur yi mooy ki nga xam ne dana dikkal borom xam-xam te lépp lu ko borom xam-xam bi dicteur ci lu baax waaw daf koy daal di def de bu leen def loolu su ngeen ko defee rek fatamassakumun naaru safara daal di leen laaloo maalakum di ñeel leen min dunillahi si yàlla min awliya ci ndimbal loo xam ne dana mu wattu leen wéy su mbugal ma de su ma laa tunsaruuna teg pour topp def leen dimbale ci mbugalam borom bi subhanahu wa taala dégg nga kon loolu yëpp mi ngi wane ne nit ki daal maandu moo ko wax bu maanduwul rek lu ne mën naa xew ci moom de wa aqimi salaata taxawalal julli tarafay naari ci peti bëccëg yi wa zulafan ak ab xaaj mi ne ak ab dogit mi ne léegi ci guddi loolu sababi nuzulam sabab bi wàccam mooy benn waaye ci lan saar ku ñuy wax abul yusuf commerçant la woon benn businessman benn jigéen ñëw ci moom di jënd ci tàndarma mu xool jigéen gi fekki jigéen gi dafa rafet rek waaw mu ne ko tàndarma yi may jaay am na ci yoo xam ne ñoo gën a qualité yi gën a qualité mi ngi ci li ñuy wax store mooy nu ñu koy waxee bi mooy bu ñuy jaay xam nga dafa am fi ñuy denc bagage bu bitig bi manqué ñu jëm stock fi ñuy stocké maanaam stocké anglais moo koy wax store dégg nga fi ñuy stocké bagage yi mu ne ko sama bagage yu baax yi mi ngi ci stock bi soo bëggee ñu dem foofu ma jaay la bagage yi gën a baax ndaw ci ànd ak moom daal di dugg ci néeg ba mu duggee rek waa ji sax ko def ak moom dégg nga moom waajoo ci lan saar daal di hegg ci kaw waaye bi mu defee jëf ji ba pare rek dafa daal di réccu bi mu réccoo daal di ñëw ci Seydina Abubakrin daal di ko wax bi mu ko waxee Seydina Abubakrin ne ko suturaalal sa bopp te nga jégalu yàlla mu dem ci Omar ba mu demee ci Omar wax ko Omar ne ko suturaalal sa bopp te nga jégalu yàlla moom nag mënu ko muñ mu ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ko wax bi mu ko waxee yonentu ne wóor na ma ne soxnaay jihaadkat yi la bu ngeen toogee ba gaañe gën dem jihaad rek ngeen dugg
ci néegi dégg ko jihaadkat yi di sëy seen soxna yi yonentu mer waaw mer de ne ko dara laa la dut wax fekk alquran wàccul ci yow de maa ngi xaar wax yu bi waaw lu mu digle ci yow rek loolu la ñuy def laay di wàcc wa aqimi salaata tarafay naari wa zulafan min al-layli daaw inna alxasanaati naka julli juróomi inna alxasanaat yaani inna salawaat inna alxasanaat naka way rafet ya te mooy julli juróomi idi bina dañuy demee as-sayyiaati bakkaar ya as-sayyiaati ñaawte wi de bi mu wàccee yonent sallallahu alayhi wa sallam oo ko ne ko bi ñuy julli tàkkusaan ndax yaa ngi fi woon waaw ndaxte aqimi salaata tarafay naari mooy pétti bëccëg lim ci jublu mooy julli suba ak tisbaar ak takkusaan wa zulafan min al-layli ak doyet ci guddi mi ngi ci jublu timis ak gaye waaw moo tax bi mu wàccee yonent woo ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax bi ñuy julli takkusaan yaa ngi woon ci mbooloom mu ne waaw mu ne ko demal yàlla jégal na la bim ko ne demal ndax yàlla jégal na la gaa yi ne ko ndax lii abi yasar rek moo ko moom wala ñun ñëpp waaw yonentu ne yéen ñëpp kay ku ci def dara yàlla jégal rek jégal na la salawa xadis ba rek ara aytum law anna naharan bi baabi ahadikum yaxtasilu fii kulli yawmin xamsan ma taqulu dalika yabqa waaw min daranihi shay ndax bu fekkoon ne kenn ci yéen dafa am dégg nga pool li ñuy wax pool naka piscine ci kër dégg nga dex la ko yonent waxe woon sallallahu alayhi wa sallam waaye xam nga dex ci biir kër da ngay xam ne rek piscine yi la doon junj boobu mu ne ndax ko am piscine ci sa biir kër bët bu set nga sangu si juróomi yoon ndax sa yaram benn tilim dana ci des ñu ne ko déedéet kooku kay benn tilim du des ci yaramam de waaw mu ne leen noonu lay demee julli juróomi moom dafay far bépp ñaawte boo xam ne mi ngi woon ci waa ji waaw saa yu jullee rek li mu amoon ci ñaawte diggante julli gaa ak julli gële far ko moo tax innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat zaalika loolu zikraa dégg nga waaraate li zaakiriina ñeel way waaru ña de waaw wasbir muñal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lor gi nga xam ne gaa ngi day la ko lor ci bëgg a taxawal julli ndax fa inna Allaha nag yàlla laa yudii'u sànkuti ajral muhsiniina paye way rafetal ñare ñi nga xam ne danañ muñ ba topp yàlla ndax topp yàlla bu mu mën a dox muñ rek moo koy mën a maye boo ko weddee laajal ñi sant Jeng wala Jaañ wala Faal dégg nga muñ rek moo tax ñu mën a xool xam nga ñoom koor neexul ci ñoom waaw moo tax buñ mënta muñ rek léegi ñu def xoro gaale de falawlaa kaana bu nekkutoon min al quruni ca maas gëwee min qablikum seenu njëkk ulu baqiyatin ñooñu diine ñoo xam ne waroon ngëneel lañ ak diine yanhawna di tere anil fasaadi ci yàq fil ardi waaw ci suuf si illa qalilan lu néew mimman anjaynaa bokk ci ñu musaloon nañ minum ci ñoom wattabaa daal di topp alladina ñaari zalamu tooñ nañ waaw ma utrifu la xéewee woon nañ leen ko fii ci moom wa kaanu te ñu nekkoon mujrimina yaay kàccoor wa ma kaana déet nekk rabbuka sa borom subhanahu wa taala li yurika di alak alqura min dëkk ba bi zulmin ci tooñaange wa tawa dëkk ba muslihuna way xewi nañ leen de yàlla do alak ñooñu wenn dëkk te waa dëkk booba way gëm lañ xéwénal seen gëm ga yàlla du ko def wala shaabu sabara bu ko sabara da jaala def annaasa nit ñi ummatan ñuy waaw ummatan ñuy famille ummatan ñuy diine waahidatan wu ñu wenn bu sooban sa borom rek subhanahu wa taala benn diine la fiy wàccee bu wàccee benn diine bi jël ñëpp boole leen ci diine jooju ne leen ngeen bokk ci waaw waaye walaay daal du ñu dañ mukk muxtalifiina di way wutee di way wutee ci diine illa man rahima lu dul ke yërëm na mu rabbuka sa borom dégg nga wali daalika ngir loolu ngir wutee googu xalaqahum moo tax mu bind leen ndax yàlla bind na doomu aadama yi pour ñu wutee am ci ñoom ñu texaati am ci ñoom ñoo xam ne dañoo texee am ci ñoom ñu ŋaññu am ci ñoom waaye utee gi nga xam ne du lore mooy utee gi nga xam ne ci furu yi la waaye utee ci aqida ci pas-pas moom dafay lore utee nag ci furu yi ci bànqaas yi yooyu moo tax yonentu ne ixtilaafu ulama ummati rahmatun waaw dégg nga bu fekkee ne daal ci furu yi maanaam ci bànqaas yi la ñu wutee comme ni imaamu Malik wuteeg Shafii yi te moo ko jàngal dégg nga kooku wuteeg Ahmad
waaw ibnu Hanbal kooku wuuteeg Abu Hanifata waaw dégg nga ñoom ñëpp kenn ku nekk wuuteeg sa morom ñii ne nii laa gisee ñii ne nii laa gisee ñii ne naa laa gisee loolu dégg nga mas na yoo nettali boo demee ci benn téere bu ñuy wax Mukashafatul Qulub nettali na mu ne yàlla dafa daje borom ngir yi ku mel ni Malik ak Shafi'i ak Ahmad bu dégg nga ko ak Abi Hanifata mu ne biñ ñëwee yàlla ne leen lu tax yéen ma def suma diine ji benn yónni yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox ko benn téere defal leen benn xibla yéen ngeen xaaj suma diine ji kenn ku nekk nan nii laa ko gisee lu tax loolu ñoom ñëpp ñooy tekk yàlla laajaat leen ñu noppi ba sa ñettee laaj ga yàlla ne waaye du ngeen ma tontu Abu Hanifa daf ne ko xanaa yaa waxoon ne taxawaay bii mayuñ kenn digal pour mu wax illa man azina lahu rahmanu wa qaala sawaban li yow yaa wax loolu sa Alquran mu ne ko waaw léegi jox naa la ndigal waxal mu ne ko yàlla yow la moo la xamal loolu lu la xamal ne ñun dañoo xaaj si diine mu ne ko kanaa du man maay allaamul ghuyuub maay alimul bi kulli shay mu ne ko ñun ak yow la ñaar ñoo xam ne dañuy àtte seen diggante ñoom ñaar kenn matul seede boppam dégg nga pour ñu d'accord ci da ngay wut seede mu ne ko maa yónni woon yonantu yi mu ne ko ñooñu yow ak ñoom yéen a far bu ñuy àtte yow dañuy jàppale maa yónni woon malaaka yi ñuy seede mu ne ko ñooñu sa parti bi lañ faral motuñ seede ndax yow dañuy faral ñëpp xam nañ loolu waaw yàlla na tekk ba yàgg mu ne leen dégg nga waaw yéen daal du ma leen yërëm lu dul ci xam-xam ndax ci xam-xam rek la nit mën a muccee dem leen jéggal naa leen moo tax wuute moom cheikhul islam Mawlana Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu def ne la kuran la qiila xaala rek teg ko fa yow te dem ci fi nga xam ne fa la ñuy àggee ca yëfee dëgg daa kulla qiilin wa qaalan kay ma tara manahijal wusuli falan tara min aarifin mawsulin illa bi sirri cheikhina al maqbuli dégg nga doo gis mukk ku eggi xam lu dut ne dafa jàpp ci mbootam sëriñ bi ñëpp nangul sëriñ bi ñëpp nangul mooy Seydi Ahmad Tidiane mbootam mais doxalee fii te mooy cheikhul islam Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu de moom mu wutee gi dara la ci waxut moom fa lay yóbbu ca dara ndatt nga jàkkaarloo fii bi shuhudi wal iyaani la bi dalili wal burhan dégg nga 1 plus 1 2 2 plus 4 6 déedéet bàyyi waxul loolu radiyallahu anhu waaw moom ca dara ndatt nga lay yóbbu de su ma ko calculer lii génn boo ko defee nii laa génn déedéet bàyyi moom ca wax daan yëtti nga la lay yóbbu nga xam yëfi xam naka la demee xam na melokaani xam tur yi waaw loo dajee bu ne la nga ne ko dahaani maa dahaani li ma jommal la ma de dara man ma jommal de radiyallahu anhu la ñu ko yàlla fayal buur ne watamat wali daalika xalaqahu watamat kalimatu rabbika saw dégg nga sa ndogali borom mooy sa li nga xam ne waaw mooy sa kàddu borom de lan la dogal moom borom bi subhanahu wa taala ne la am la an na kal naa feesal jahannama mina jinnati ci jinne woon naa seen nit ñi ajmaïna mboolem seen wa kullan yile yëpp yile solo yëpp naqussu danañu solo ko aleyka ci yow Muhammad min anbaa'i rusuli ci solo si yonantu yi maa nusabbitu la dana mën a dalal dana mën a teeyal dana mën a saxal bii ci moom fuaadaka waaw sa xol de yonantu yàlla Muhammad bàyyi ne lii mooy tegtale ne gàmmu lu war la ndax gàmmu mooy lan nettali solo yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndem yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yàlla wax ne ko danañ la solo si yonantu yi la njëkkoon ngir ñu mën a dalal sa xol mu ne te yonantu yi ko njëkkoon ak guñ ci moom daraja ñun ñii tam ak guñ ci darajaay yonantu yooya yonantu buñ ko nettalee solo yonantu yooya xolam dal kon yonantu yàlla Muhammad mi patron wu yonantu yooyu yëpp ñun ñi eggut ci darajaay yonantu yële buñ ñu nettalee solo si yonantu yàlla Muhammad ñun ni ñuy mel moo tax gàmmu lu dagal dégg nga moo tax mu ne ko dégg nga buñ la nekk maa nusabbitu bii fu'aadak moo tax noonu la demee Cheikh Ibrahima ne ni xibaar yi yonantu yële di dalale yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niki noonu ñun buñ ñu nettalee xikaayaay gaañu baax noonu la ñuy mën a dalalee
te dégg nga ñun suufiyanke dañuy wax ñu ne koo taarixal dundal nga ko koo nettali taarixam rek dundal nga ko aman na nit xamut ko woon nga taarixal ko nit xam ko ba bëgg ko te bu ko bëggee dana ko jéem a roy bu ko royee dafay koy bëgg dafay mujj mel ni moom bu jëfee nga ne ko xanaa di wala jàngal dégg nga su boobaa kooku daf fi mën a ne moo tax saalixuuna yi buñ fi jugee waaw dégg nga léegoo-léeg nga dégg sufiyanke yi dañuy wax ñu ne maatu wa ma maata minhum xayru hissihi ñoom dem nañ waaye seen yëg yi rekk dem ñoom ñu ngi fi hum ahyaun inda rabbihim yurzaquuna waykat ba waxoon na ne daarul waliyi ida ma maata aamiruhu laha min alxaali abwaabun wa arkaan ka annahu fiha xaadirun bi hayatihi yaraahu man fihi irfaanun wa imaan mu ne la yow mi fay dem nag abdim masakinahum karrim manazilahum fiha bihim daiman wallahi sukkaan dégg nga mu ne kër waliyu yàlla waaw bu ko kadoon koy dundal bu fa jógee dana am yeneen i xaal ak yeneen i maqaama yoo feeñ yoo xam ne nekkul foofu seetal Cheikh Ibrahima rek radiyallahu anhu ñu ne Ibrahim ibnu alxaaji Abdullahi génn na àddina 1975 ñi ngi koy gën a bëgg di ko gën a roy di gën a jublu Medina ziyaara ga di gën a xumb gàmmu ga di gën a xumb waaw xale yi dof ci moom te musuñ koo gis radiyallahu anhu la min alxaali abwaabun wa arkaan dégg nga nit mas na ma laaj ne ma man gëmuma mu ne moom gëmut ne bàyyi dafa amoon ay tànk yu dox ci kaw suuf loolu dara defut ko du mbëggeel la maanaam da nga koy bëgg ba doo ko jaawale nit dañ naan du nit dama mas di def waxtaan ci Gàmbi toog ba yàgg rek benn xale xaal yuuxu ne bàyyi du nit ma ne ko bàyyi leen waxi dof yooyu bàyyi nit la woon dégg nga waaye man tam balaa maa jeexal suma waxtaan rek xaal gën ma mën a dëgg-dëgg kilo noo wax ne dëgg bàyyi du nit ndax nit mooy kuy def yi fi nit ñu xam ne yow nit waaye amut lenn loo xam ne sëriñ bi néer na ko nit amul dara du hittee du xam-xam du fulla du jàmbaar du mbaax du tabe du taar du taxawaay du ci jëmmu du ci lekk du ci naan du ci jëflante doomu aadama yi du ci tukki du ci dara amul dara lu niraleeg doomu aadama yi dara loo ko niraleeg nit boo ko tëkkaleeg Cheikh Ibrahim gis mu def ci loo xam ne nit mënu ko radiyallahu taala anhu yal nañu ko yàlla fay dégg nga mu nga boobu de mu ne comme ni ko noonu la waxee ne inna alxikaayata jundun min junudillah yu'ayyidu biha qalba man shaa min ibadihi bi dalilin mu ne nettali histoire yi wàllu yàlla armée la ci armée yàlla yi nga xam ne dana ciy dëgërale moom yàlla xool ki ko soob nit mën naa topp Cheikh Ibrahim ñàkk koo xam dégg nga di déglu muqaddam yi nga xam ne xam nañ ko ñu di ko waxal ba mu xam ci bàyyi lu bëri loo xam ne wóor na ko ne moom su wóoree bàyyi gëm ko hadisan jannata faalitu dara radiyallahu anhu dégg nga loolu mooy yu ayyidu biha qalba man shaa waaye daf cee teg bi dalil dégg nga bi dalil ci tegtal lépp looy wax ci moom rek na nga ko mën a delloo ci wéeruwaay boo xam ne dafay wér ndax law la sanadu la qaala man shaa ma shaa bu doon tono yooyu waaye kum neex wax lu la neex moo tax léegoo-léeg nga jóg dégg waay juy nettali ci waay loo xam ne boo ko laaj delluwaaya ay falaa rek la lay nettali du doon dara moo tax Cheikh Ibrahim bëggutoon ko doon nettali ay karaama radiyallahu anhu bu fekkoon ne nettali karaama ci moom rek la waaw da nga dégg yoo xam ne yoo xam ne danañ nettali ci moom loo xam ne ku ko dégg da nga naan ndax lii lu mën a am la ànd ak ni def na yoo xam ne ku ko dégg da nga naan lii ndax lu mën a am la waaye moom la rek moo tax oustaz daan wax ne baati jalamoor gi kenn xamul mooy lan baati jalamoor mu ne loolu kenn mënu ko firi ci olof waaye mu ne duñ ko tuddee kudut koo xam ne kenn xamul yaay kan loolu rek la buur ne wajaaka dikkal la wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka wajaaka dikkal la fii haadihi ci xibaar yi alxaqu dëgg wa maw'izatun wa zikraa ak fàttali lil mu'miniina ñeel jullit ñi gëm ba pare nangoo waaru de
mu ne waqul waxal lilladina ñaari ñaanal laa yuminuuna gëmtiñ i'malu jëf leen de waaw ala makanatikum ci xaala yi ngeen tolloo inna naka ñun amiluna way jëf lañ ci xaala yi ñu tolloo ñun tam wantadiru xaar leen mujj ga inna naka ñun muntadiruna way xaar lañ de lan mooy natija lan mooy waaw dégg nga résultat wu jëf ya nga xam ne ñu ngi ko doon jëf de benn subiyanke wala subiyanke dañ ne sàkku nañ ñeent ci yàlla ñu fekk ca ñeent yañ sàkkoon yeneen ñeent yooyu lan la ñu ne dañoo sàkku ngërmandeel yàlla ñu fekk ne ngërmandeel yàlla ñu ko dëxañ ci biir topp yàlla soo ko topp doo mën a am ngërmandeem waaw dégg nga dégg nga kon képp koo xam ne da ngaa bëgg ngërmal yàlla da ngay bëri loo koy topp mu ne ñu daal di sàkku wërsëg wu yaatu ñu fekkee ne wërsëg wu yaatu ñu ngi ko dëxañ si salaatu duha julli yor dafay may wërsëg wu yaatu dañ ko caa dëxañ mu ne ñu sàkku leer ne dañoo bëgg leer boo xam ne dana leer ak ñun fii ba leeral suñuy xabru ñu fekk ne mi ngi ciy julli guddi naafila guddi dafay may nit leer ñu ne ñu sàkku jàmm ci suñu diine ñu ne jàmm ci diine boo ko bëggee am da ngay wattu sa làmmañ mi ngi ci wattu làmmañ de kon ngërmande yàlla mi ngi ci jaamu yàlla wërsëg mi ngi ci julli yor dégg nga leer mi ngi ci julli guddi jàmm ci diine mi ngi ci wattu sa làmmañ de walillahi sax na ñeel yàlla xayru samawaati faddu asmaani juróom-ñaar wala ardi ak suufu juróom-ñaar dégg nga wéyul jaww te dana delloo ala amul mbiri kullu yëpp ilay jëm si moom de fa'budhu jaamu ko kon te wéetal ko wa tawakkal dégg nga wéeru wa tawakkal nga dëgër loo alay ci moom de wa rabbuka déet sa borom bi gaafilin mu ay sàggan am naa ta'maluuna ca da ngeen ko def de yàlla sàgganut ci subhanahu wa taala kon borom bi subhanahu wa taala du sàggan ci lenn lool jaam bi dana ko def dana ko xam waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne yàlla du fàtte hadis ba fa nga ko tàmbalee mooy dégg nga ad-danbu laa yunsa wal birru laa yablaa wa dayyaanu laa yamut dégg nga bàkkaar yàlla du ko fàtte xanaa mu baale yàlla du fàtte dara subhanahu wa taala bu dee soratu yusufa makka la wàcci téeméeri aaya la ak fukk ak benn bismillahi sof na ma su may wax ci tuddu turu buur arrahmaani buur ba daa ji xéwal bi daa foo ne àddina yëpp arrahimi buur ba daa ji yërëm julli daal ca àllaaxira sabab bi wàccak saaru yusufa yahud yi dañoo emle yahud yi dañoo emle makka pour ñu laaj yonent ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yaa ne yàlla la yónni dafa am loo xam ne dafa lënt ci ñëpp ñu bëggoon nga leeral ko ñu ne ko lan la mu ne lan mooy sabab si waa banu Israël nga xam ne Cham lañ leen xamee woon ñu toxoo Cham ñëw fale nga xam ne mooy Misra Égypte te loolu kenn xamu ko rek ndax ñoom jàngoon nañ ne waaw loolu dana am koo xam ne dana ñëw moo koy xamle te ummi yu lay doon du mën a jàng du mën a bind ba pare ca àll ba lay yaroo mësta jàng mësta ànd ak kuy jàng te ca àll ba lay yaroo xam-xam boo xam ne kenn mënut leen ko woon a xamal moom mooy ñëw waaw pour xamal leen ko rek loola nag pour nga xam lan moo tax gaa yi waa banu Israël jugee Cham ñëw Misra boo jàngee suratu Yusuf rek waaw da koy daal di xam de buur ne alif laam dégg nga suratu Yusuf rek saar bu bëri ay may la saar bu bëri ay maanaa la ñu ne daanañ wax ne jàngal leen ko seeni worom yi soxla ñi leen di diis ay soxla deleen leen ko jàngal ndax soxla sun mën a dox soo ko jàngalee boromam yàlla mën na ko fa ca saasa loolu suratu Yusufa lamboo na ko lamboo yeneen i may waaw buur ne alif laam ra allahu a'lamu muraadihi moo gën a wér ci pirim de yàlla moo xam lam ci nam tilka yooyu la aaya de ayatul kitaab yi mooy dégg nga aay téere bii di alquran anu bii yeda aji bég waa yi nga xam ne mooy leeral dëgg ci caaxaan de inna neka ñun anzalna wàcce nañ ko quran muy alquran arabiyan ji dégg nga ko jóg arab de ci dégg nga ci jot laa la ko ma mën na léegi yéen waa Makka
taaqiluuna ngeen xelu ba mën a dégg ay maanaam de waaw loolu alquran dafa teral sax arab ndax lugal arabiya moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam daana wax mu ne inna allaha azza wa jalla xalaqa samawati sab'an faxtaara al ula minha faskanaha man shaa min xalqihi waaw yàlla dafa bind asamaani juróom-ñaar dégg nga tànn ca kaw dégg nga ko dëkkal fa ku ko soob ci ay bindeefam summa xalaqal xalqa mu bind mbindeef yi faxtaara min al xalq bani aadama bi mu bindee mbindeef yi mu tànn ci bani aadama waxtaara min bani aadama al arab mu tuxal doomu aadama yëpp mu tànn arab ci ñoom waxtaara min al arab mudar mu tànn ci biir arab giiru mudar waxtaara min mudar qurayshan mu tànn ci biir mudar quraysh waxtaara min quraysh bani hashim mu tànn ci biir giir bani hashim waaw mu tànn ci biir quraysh banu hashim waxtaara nii min bani hashim mu daal di ma tànn man ci biir banu hashim kon fa ana xiyaaru ila xiyaarin min xiyaarin dégg nga ko min xiyaar fa man ahabba al arab fa bi hubbi ahabbahum wa man abghada al arab fa bi bughdi abghadahum waaw mu ne képp ku bëgg arab yi ci bëgg ma nga leen bëggee képp ku bañ arab yi ci bañ ma nga leen bañee moo tax Mawlaay Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab bi muy tagg Baay daf ne shahidu hubbi rabbihi mahabbatuhu wa shahidu bughdihi kadaka baghdatuhu ki bëgg yàlla nuñ koy xamee mu ne mooy da ngay bëgg Serigne bi Alaaji Ibrahima Niass ki bañ yàlla nuñ koy xamee mooy da ngay bañ Serigne bi Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu ki bëgg kenn du bëgg yàlla lu da nga bëgg Baay dégg nga ki bañ Baay boo ko yéree bu baax rek da ngay gis ne bëggul yàlla parce que xamul yàlla kenn du xam yàlla lu ne bëgg nga Alaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu waaw yonentu daana wax ci hadis mu ne ahabbul araba li anni arabi wal qur'ana arabi wa lisanu ahlil jannati fil jannati arabi bëgg leen arab bëgg leen làkku arab ngir ne man arab laa alquran arab la langue bi waa aljanna di waxante waaw arab la de waaw pour ne moo tax alquran yàlla wàcce ko ci arab laallakum xamal na lii yéen waa Makka taaqiluuna waaw ngeen xelu de dégg nga alquran ñu indi ko ci tafsiram dégg nga ayatul kitaabi almu inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan bàyyi ne lim ci namu mooy ne tafsiram manquul lay doon ak maaquul manquul waaw ndax yàlla moo wakkil yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mu leeral alquran te moom arab la tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim yàlla wax na ko waaw maaquul mooy loo xam ne moom xel moo ko joxe qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun pour ngeen xelu loo xam ne xel joxe na ko du n'importe qui xel nag waaw waaye xel moo xam ne jàmm na yàlla ba yàlla roof ci moom leer mooy xel moo xam ne bu indee am prix ci Qur'an xel da koy nangu dégg nga moo tax la'allakum ta'qiluuna kon nag lépp lu dëppoo xel ci wàllu prix xel wax ko rek xel daf koy nangu waaye xel moo xam ne leer nekku ci bu indee prix ci Qur'an daf koy teg ci bànneexi bakkanam waaw te luñ teg ci bànneexi bakkan kenn du ko nangu de buur ne ndax ñun waaw ñun yàlla naqussu danañu waaw naqussu dégg nga danañu nettali danañu solo aleyka ci yow Muhammad ahsanal qasasi gën jaare fet ji waaw solo de ñun ñoo lay qissa bi gën a rafet te mooy qissa Yusuf de waaw lan moo tax qissa Yusuf di ahsanul qasas lan moo tax mu gën a rafet ci qissa yi waaw ñu ne Yusuf ñu wàccoon moom moo ëpp taar ci mboolem yonent yi de moo ëpp taar ci mboolem nit ñi alquran miñ indee qissa bi moo gën a rafet ci mboolem téere yi yonent sallallahu alayhi wa sallam miñ ko wàccee ci moom moo gën a rafet ci mboolem yonent yi kon mooy ahsanal qasas yi taarix bi it moo gën a rafet ci mboolem taarix yi moo tax ñu ne ahsanal qasas yi waaw dégg nga te Yusufa sax moom loolu yëpp waaw moom alkarimu la di ibnul karimi di ibnul karimi di ibnul karimi ndax Yusufa doomi Yaquba la Yaquba doomi Ishaqa la Ishaqa doomi Ibrahim la waaw Yusufa nabiyullahi Yaquba nabiyullahi Ishaqa nabiyullahi Ibrahima xalilullahi di nabiyullahi ñoom ñëpp di ay yonantu waaw kon nag lii buñ ne la ahsanal qasas rek waaw mooy tegtale ne gën ci fan yi gën a rafet ci nit ñu indi ko ci téere bi gën a rafet ci téere yi
ki gën a rafet ci yonent yi indi ko Jibril moo dàq ci malaaka yi moom it mu indi ko kon kay ahsanal qasasi loolu mooy ahsanal qasasi waaw ndax Yusufa moom la yàlla joxoon chatrul husni génn wàlli taar moom la ko joxoon waaye mu jox yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw taar bi lépp yonent yàlla Yusufa moom taaram bi dafa ànd nag mulaaxat maanaam dafa ànd ak leer yonent nag taar bi jamaal la boo xam ne dafa ànd ak jalaal moo tax yonentu yàlla Yusufa jigéen ñi man koo songu te yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi wekk ko waxuma la jigéen ñi sax góor ñeeg ñëpp ko wedde moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waaw te moom moo gën a rafet li nga xam ne moom mooy Yusufa de dégg nga loolu mooy ahsanal qasasi rek dégg nga Yusufa xibaaram mu ngi noonu buur ne ñoom mbokkam yi ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fexeel pexe ya lépp dana ñëw ci taarixu Yusufa pexe ko fexeeloon ba dugal ko jaay ko bañ ko dugal ca teen ba ñu génnee ko ñu jaay ko dana dikk tumuranke ga njaam ga tëj ga ca kaso ga yëpp dana ñëw ba takkam ga Zalixa dana ñëw dégg nga waaw dégg nga de loolu yëpp dina ñëw de moo tax buur ne bi ma aw xëy naa ca la waxi nañ ko ilayka jëm ci hada alquran jële alquran wa in kunta doonte nekk nga min qabli ca njëkk minal gaafilina di way réeri xibaar Yusuf waaw balañ la koy nettali moom xibaar Yusufa waaw yow Muhammad xamuloo ko woon de léegi nag xibaar yaa ngi is jàngatal xaala ba waxee Yusufa léeb yi ñeel baayam Yaquba ne ko yaa abati xëyow baay sama inni nag man raaytu gis naa ci samay melaw aada ashara kawkaban fukki biddiw benn wa shamsa ak jant wal qamara ak weer raaytum da nga gis leen dana ma gis leen li saajidiina ñëwee sujjóot lii ñeel ma waaw lii daal man maa ko gis ci samay nelaw de bàyyam haaya ne ko la toog suuf ya Yusufa man lay moytandiku loo sa gént gi xaala daal di wax yaa bani yéew sama doom la taqasus bul nettali mukk ru'yaaka gént sa ala ixwatika sa bokk yi boo ko defee fa yakiidu danañu fexe la ka ñaan la kay dana fexe danañu fexeel la ndax man xam naa leen soo leen nettali si gént gi rek waa danañu dégg nga nettali ko de Yusufa rek bi muy ñëw di ko nettali baayam fekk wujju yaayam mi ngi doon dégg wujju yaayam moo jóg rek dem nettali ko mbokk Yusufa ya ne leen Yaaqub fekk Yaaqub wax na Yusufa ne ko sa mag yi xam nañ prime gént te gént gi buñ ko déggee danañ xam loo doon dégg nga toog boobaa dañ la fexeel dañ la jéem a rek kon noppil kon te sani li ko nettali mag Yusufa yi mooy wujju yaay Yusufa waaw moom moo ko nettali de te lu yéeme la ndax yaay Yusufa ak wujju yaay Yusufa ñoo bokk ndey ak baay xisa baa ngi ñëw léegi nga dégg ko waaw Laya ak dégg nga ko ñoom ñëpp dana ñëw léegi ci kanam Yaquba lu tax ñu tuddee ko Yaquba ndax moom seex la Yaqub ak Ays la ak Yaquba bi nga xamee ne ñu ngi seen biir yaay war a juddu waaw Yaquba nar a génn Ays ne ko boo bëggee génn naa galan suma biir yaay bi ba ñun ñaar ñuy dee fi suñu yaay de yaay foog nga may ma génn waaw te Yaqub moom dafa bëgg yaay mu ne ko garaawul may naa la nga génn mu daal di génn bi mu génnee waaw gis nga de dégg nga Yaquba moom it daal di génn Yaqub mi ngi jugee ci Aqibatu ji firi mujj moom mujj a ñëw dégg nga ñu daal di génn de biñ génnee Ays moom moo doon mag Yaqub Isaaqa mi nga xam ne mooy seen baay ak moom Ays la gënoon a bëgg dafa bëgg Ays waaye nag Isaaqa léegi mujjoon na daal Yaqub moo ko daaloon moom dafa sel ma xawoon mujj moom Isaaqa de waaw te yonentu boo gis rek yàlla ko dencal ñaan boo xam ne bu ko ñaanee balla dafay dal te dégg nga bi nga xam ne Isaaqa ak deyam jot na mu daal di oote oo Ays bi mu ooyee Ays ne ko man daal yow Ays rëbbkat noonu daf daan dem rëbbi mu ne ko léegi li ma bëgg mooy nga dem rëbbal ma ak kéwél boo ma rëbbalee kéwél waaw nga wàjjal ma ko michu ko boo ko michu yi nga indi ma ko ma lekk ko am nag ñaan gu ma la dencal ma ñaanal la ko fekk bi muy wax loolu seen yaay mi ngi koy dégg te yaay ni moom Yaquba la gënoon a bëgg rek fekk Yaquba dafa bëri woon ay gàtt yaay di daw dem ci Yaquba ne ko sa baay de dégg naa muy wax ak ñaan
demal nga jël ci sa gàtt yi nga rendi si benn soo ko rendee nga dem mission ko yóbbul ko sa baay bu boobaa daan la ñaanal de Yaquba daal di daw rendi gàtt gi bi mu ko rendee waaw mission ko daal di ko indil baay bi mu ko indilee ne ko baay man la Is maa indi lekk gi lekk ko mu ne Is mu ne waaw mu ne kan la Is mu ne waaw man de Yaquba moo may xëy mu ne ko Is la man la Is bàyyi lekkal bàyyi daal di làmbatu daj fekk mi ngi muuroo xam nga Is bu daan bi dafay sol deri gàtt yi lay def mbubb sol ko Yaquba daal di sol deri gàtt yooyu bi mu ko lambee waaw gis na deri gàtt la mu ne Is la man de Yaquba moo may xëy waaye nag Is la baax na mu daal di lekk waaw bi mu lekkee lekk maa ngi lay ñaanal dégg nga sa njaboot yëpp nekk di ay yonantu maa ngi lay ñaanal yàlla def barke si sa njaboot daal di ko ñaanal an nubuwatu ak risalatu ci zuriyatu ci ak njabootam de bim Yaquba bim génnee rek Is daal di ñëw kéwél bi ko bàyyam santoon pour mu waaw waje musil ko mu yegg si ne ko dikk naa yàpp waa ngi indi mu daal di lekk bi mu lekkee ba pare ne ko maa ngi lay ñaanal yal na yàlla def si sa njaboot bëri yal na yàlla def si sa njaboot doole yàlla def si sa njaboot xam-xam moo tax Is moo jug Romain yi ak européen yi dégg nga Europe xoolal tubaab bi fi ne doole ci ñoom la ne xam-xam defar avion oto yëpp dégg nga ko ci ñoom la ne loolu yëpp mi ngi aju woon ci ñaan gi nga xam ne waaw dégg nga Isaaqa ñaanaloon na ko doom ki nga xam ne moom moo Is dégg nga awlaadu Is ñoom ñoo nekk noonu awlaadu Yaquba nag ñoom dégg nga ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo amee ak yonent yaa gi wax naa la ko léegi nag Yaqub bi mu demee ba mat am soxna ñu ne nañ ko yóbbu ci ay nijaayam ci Sham ndax xam nga ne Sham la jóge woon ndax fi mu ne Isa ko mere boo xam ne ragal ne sax mu rey ndax ñu ngi wutee lool ñu daal di ko yóbbu Sham bi mu demee ci nijaayam fekk yéen nijaayam ni nga am ñaari doom kenn ki Laya la tudd kenn ki Raxil la tudd moom nag Raxil la gën a bëgg waaye Laya mooy mag mu daal di ne nijaayam dama bëgg nga may ma kenn sa doom yi nijaayam ne ko sàmmal na juróom-ñaari at ma takkal la ko bi mu sànnee juróom-ñaari at yi nijaayam waaw takkal ko Laya bi mu ko takkalee Laya mu ñëw ne ko nijaay xor nga ma yow nga ma de man Raxil laa bëggoon yow nga di ma jox Laya man Raxil laa bëggoon nga di ma jox Laya mu ne ko ñun sunu aada xale du sëy fekk magam mi ngi fi sëyagut comme mooy man ci moo tax ma takkal la ko waaye sàmmalaat ma yeneen juróom-ñaari at dégg nga ma may la rek ci nga boole leen dégg nga booba loolu ci seen sharia ñoom loolu dagan na boobu dafa dagana mu sàmmal ko juróom-ñaari at mu takkal ko ki nga xam ne mooy Raxil nga xam ne moom la bëggoon dégg nga moom Raxil Laya bi nga xam ne mooy aaw bi nga xam ne mooy mag juróom na ko juróom-benni doom yooya Yahuda la mooy mag Robil Shamun Lawi Rabalun Yasjud dégg nga juróom-benni doom yaa ngi noonu waaye ñoom ñaari soxna yi kenn ku nekk biñ ko koy may dañ ko boole woon ak jéebéer seen ñaari jéebéer yooyu kenn ku nekk am na ñaari doom muy ñeent dégg nga Laya am juróom-benni doom loolu du fukk yaay Yusufa ñaari doom la am mooy Yusuf ak Banyamin bi mu juree Banyamin bi mu matoo ci matu gi la génne àddina dégg nga muy Raxil waaw léegi nag ñoom ñaari jéebéeri yooya dégg nga ñoom tam kenn ku nekk am ñaari doom de Daanin ak Naftaali ñu ngi jugee ci benn jéebéer Jaat ak Ashir ñu jugee ci beneen jéebéer fukk yaa ngi noonu dégg nga waaw dégg nga fukk yaa ngi noonu léegi nag mu des Raxil moom moo jur Yusufa ak Banyamin dégg nga Banyamin moom Yusufa rek moo ko mag Yusufa moo gënoon a nekk xale ci doomi baayam yi lu dul Banyamin li mooy fukki doom ak ñaar ci ki nga xam ne moom mooy Yaquba dégg nga waaye nag dafa taaru woon a taaru moom Yusuf comme ni ko Alquran waxee Yaquba bàyyi ji bëgg ko mbëggeel koo xam ne bëggut ko kenn ci noonu
daawul nangu mu jugee ci moom waxtu wu ne rek mi ngi sax ci moom dégg nga bim gént gi bàyyi ji xam na luy gént gi bàyyi ji xam na lan la ndax ahada ashara kawkaban la ko wax fukki biddiw ak benn xam nga moom moo ciy génn su boobaa ndax moom doomi bàyyi mooy fukkee la ñaar kon fukk ak benn mooy des ahada ashara kawkabi mooy doomi bàyyi wa shamsa yaay ji la wal qamara bàyyi ji la waaye jamono booba dafa boobu yaayam génn na àddina waaye dafa am rakki yaayam ju fa nekkoon moo tax alquran naan yaayam ji bàyyi na ulamaaw tafsir ñu koy wax ñëpp seetlu wuñ ne bi Binyaamin juddoo la Raaxiil de mu ne seetlu wuñ loolu moo tax ñu naan yaay ja bokk si ñuy sujjootal Yuusufa mu ne ba ñuy sujjootal Yuusufa yaay Yuusufa fekkee wut ko radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim li gaa ñi di réere moo ko seet radiyallahu anhu waaw mu ne noonu la demee rek tantam moo fa nekkoon booba ñu teg ko place yaay Yuusufa bi gént gi di dëggu ci moom ba lépp di ko uyu si booba li gën a wér mooy am na dégg nga juróom-ñetti fukki at moo tax géntug Saalih bu ñaareel dana yéex a ñëw comme ni nga xamee ne gént ku bon moom dafay gaaw a dal noonu la xabaaram demee bim demee ba gént gi jege si dégg nga gars yi xam nañ lu xew ñoom biñ xamee lu xew ñu ñëw pour fexeel ko waxoon naa la ci ginnaaw bàyyam waxoon na ko ne laa taqassusu ru'yaaka alaa ixwatika fa yakiidu laka kaydan sa gars ñii bu leen nettali sa gént bu boobaa day la pexeel am pexeel inna shaytaan naka shaytaan aduwwun noonu la mu biirum guddaa ji biral nooneel lil insaani ñoo doomu adama de dégg nga wa kadaalika ni ki noonu yajtabika la la tànnee rabbuka sa borom wa yuallimuka ngir mu xamal la min tawilil ahadisi ci pirim gént bàyyam waxoon na ko bi mu ko nettalee gént gi xamal na ko ne ko yàlla dana la tànn lii dana xew lee dana xew waaye ci ba loolu noonu yàlla dana la ci jàngalee pexim gént wuyu timmu dana matal neamatawu te wala maa nekk ci yow te muy yonent yaay wa ala ali yaquba ak ci doomu yaquba yi dama atama comme nu matale woon yonent yaa gi ala abawayka si sa ñaari bàyyi mi xamul ci njëkk ibrahim wa isaaqa ak isaaqa inna rabbaka nag sa borom alimun aji xam la mu waaw ay mbindeefam hakimun aji xarañ la mu ci jëfteefam de bu ne laqad kaana nekk na fi yusufa ci xibaar yusufa way xoti ak ay bokkam ayatun waaw kéemaan ayatun xalam li saa'ilina waaw ñeel way laaj nga lan mooy xibaar yi ki nga xam ne mooy yusufa de waaw dégg nga ñeel la leen dégg nga isqaalu jàngatal bañ waxee li yusufa ñeel yusufa waaxu ak mbokkam ma di Binyaamin bañ waxee yusufa ak mbokkam ma di Binyaamin ñoom ñoo wax ñoom doomi bàyyi ni ñu daal seetlu nañ ne yusufa ak mbokkam mi ahabbu ñoo gën a bëggu ila abina jëm suñ baay min naa ci ñun wa nahnu te ñun asbatun ñun mbooloo lañ inna baana naka sunu baay la fii dalaalin mu ci njubte mu biin gura aji bidde uqtulu yusufa rey leen yusuf aw itrahu wala ngeen tàbbal ko ardan ci suuf boo xam ne yaxlu dana dañ lakum ñeel leen waju abikum xarkanul seen baay watakunu ñu nekk min baadi gannaaw rey yusufa qawman di aw nit saalihina bu daway baax ñu ne kii lañ ko rey buñ ko reyee gannaaw nga ñu tuub dégg nga nekk ñu baax de ñu ne léegi nag la ñuy def ñu ne hay dara dañuy dem rek laaj ko suñu baay ne ki ñaan si mbokk dégg nga ñaari yii mas naa am mu ne da ngay gis koo xam ne dafay ci ñaan ba mel ni mbokkam Yusufa bëgg na mbokkam du am dara bëgg na mbokkam du ko raw bëgg na mbokkam di ko jiitu ci kanam loolu nag moo gën a bari waaw nga gis ku baax ba mel ni Moussa bi ko yàlla yónnee dafa sàkku nen ne yàlla yónni mbokkam Haaruna pour mu dimbale ko dégg nga ushdud bihi azri pour ma dalalee si sama wàll waaw loolu mooy la gën a baax de ñoom nag ñu daal di ñëw pour rek dajaloo pour rey Yusufa léegi nag ñu jàpp ko laaj nañ ko seen baay ba seen baay jox leen ko biñ ne dañ koy rey xaala daal di wax qaa'ilun aji wax minum ci ñoom ko kan la Yahuza moo doon taaw moo doon seen mag
mu ci ëpp xel tey dégg nga dereti mbokk gi dafa ñëw ndax wax naa la ci ginnaaw ne la yaay Yusufa ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay yow laa ne leen laa taqtulu Yusufa bu leen rey Yusufa de wa alqu nañ ko sànni fi ghayaabatil jubbi ci lëndëma teen bi de nañ seet benn teen ca àll ba bu lëndëm ñu sànni ko ci biir teen ba su boobaa yaqitu dana ko for ba'du sayyaarati leen way tukki in kuntum ne nekk ngeen faa'iluuna di way def li ngeen bëgg su fekkee ne da ngeen a bëgg mu tàqali ko suñ baay nañ ko jël sànni ji ko ci ab teen rek buñ ko sànnee way tukki yëpp buñ fa jaaree for ko ñoom ñu yóbbu ko su boobaa ñun duñ ko rey te dana sànku suñ baay bu ko gisati rek léegi nag ñu ne dañuy ñëw lal plan pour jot ci ñu ñëw seen baay xaalu ñu ne ya abana xeew suñ baay maalaka mu loog yow laata mën naa hóolu hatun ñi ala Yusufa ci Yusufa lan mooy problème nga ñàkk yow hóolu Yusufa ñun way naa te ñun las naasikoona way laa lañ ko biir loolu ñaar ko ñun Yusufa suñ rakk la dañ koy laay bi rek ah lu tax ñun óoloo ñu si moom arsilu ebal ko maanaam moo ànd ak ñun xadan ëllëg ñu dem ca Saaraba yartaay ñu promenade way laab ñu daal di foog kontaan way naata ñun la aabiduna way wattu leen loolu ñaar ko rek dégg nga xaala seen baay ne inni nag man la yaxzununi dana ma tiitloo jàppaloo ma an tadhabu ngeen demee bihi ci Yusufa waa xaafu dana ma ragal ay yàquloo bu lekkat ko azibu till wa antum te yéen xaafiluun way sàggat ngeen anu ci moom dégg nga baayam mu tudd baati till moo tax ñoom it bañ demee till lañ tuumaal yëfi dégg nga till lañ ko tuumaal moo tax la naar boo waxoon rek bul tëj sa bitig bi sàcc xamu fi mu ne lu fi indi tur yi waaw lu fi indi tur yi dem tur yi xam na daal mooy wane naa am dégg nga bàyyi dina leen dama ragal tur yi lekk ñu daal di dem loolu nag luy sababam mooy Yaquba géntoon na benn till jàpp Yusufa dàqee ko ba jàpp ko bëgg koo rey mu toog gisatul Yusufa moo tax bi mu géntee rek bi ko gaa yi waxee rek direct mu tudd leen till dégg nga loolu moo tax de till moom du lekk ak yonantu yàlla ñoom nag ñu daal di tontu seen baay ne ko xaalu ñu daal di wax ne ko la in akalahu su ko lekkee azibu till wa nahnu te ñun asbatun mbooloo lañ innaa kon idan bode innaa naka ñun idan bode la xaasiruna way perte lañ de way sàggan lañ de ñun ñu nekk fukki góor boobu Benyamin demut ñun ñu nekk fukk ah kii gën a xale su suñ ndaw si suñ biir gën a nekk xale ñu di ko seetaan dégg nga tili di ko lekk loolu du am de bàyyi loolu du am xamal ko rek ñu dem de fala maa daa bu bañ demee bihi ak Yusufa waa ji maa ñu dajaloo dogu ay ye jaalu ñu def ko fii xiyaabatul jubbi ca dégg nga teen bu lëndëm ba dañoo summi yërëm ba commencé di ko dóor buñ ko dóoree mu daw làqatu ca kële kooku dóor ko mu daw làqatu ci keneen ka kooku dóor ko mu daw làqatu ci keneen ka yuuxu ñu daal di ko simmi ko ba mu set waaw yuuxu Yusufa ngay yuuxu naan yaa Yaquba la ra'ayta maa fa'ala bi abnaa'il iman ay waay Yaquba soo gisoon sama doomi bàyyi liñ may def yow Yaquba boo gisoon sama doomi bàyyi liñ may def ñu daal di ko jàpp takk loxo yi takk tànk yi sànni ko ci biir teen ba waaw dégg nga fekk bañ koy sànni ci biir teen ba fukki at ak juróom-ñaar rek la am moom Yusufa mu daal di ñaan yàlla ñaan gi lan la moo tax ñaan gi nee nañ lu réer boo ko koy seetee yàlla mën na ko gaaw a feeñal waaw bu la dara jaaxalee nga koy ñaanee yàlla mën na ko wuññi mooy lan yaa shahidan ghayra ghaibin yaa qariban ghayra ba'idin yaa ghaliban ghayra maghlubin farij alayya lii la Yusufa doon ñaan de yaa ghaiban dégg nga yaa shahidan yow aji gis di aji teew ji ghayra ghaibin yow mi nga xam ne du la kuy fàddu yaa qariban ghayra ba'idin yow aji jege ji nga xam ne du la aji sori yaa ghaliban yow aji not ji nga xam ne ghayra maghlubin du la ku ñuy not mukk farij alayya huññil ma waay problème yi dindil ma ko ci saasi rek waaw Yusufa boobu la ko Jibril njëkk a dikkal ñu ne amul benn yonent bu yàlla di yónni lu dul ne xam na ñeent fukki at lu dul lenn ci yonent yi te dana lay dox wa awhaynaa ñu wax yu ilayhi ci Yusufa ci kon bi muy am
fukki at ak juróom-ñaar la ko yàlla njëkk a waxee fekk mi ngi ci teen ñu ne ko latu nag bi annahum xal si nañoo solo la bi am lim ci seen mbir li ñu def nii lu tax ñu def ko yëpp danañ la ko solo haada nii danañ la ko waxal de dégg nga xelam nit sax ak xam-xamam boo xamee ñeent fukki at ci la gën a mat yàlla wax yu ne Yusufa fekk mi nga am fukki at ak juróom-ñaar Yaxya bi mu koy wax yu fanweeri at la Isa bi mu juddoo la ko yàlla wax yu dégg nga yilut yi yonantu ku ci yàlla yónni rek fekk na nga am fanweeri at ñeent fukki at de Yusufa nag yàlla wax yu ko foofu ne ko mbooleem luñ def lu tax ñu def ko dañ la ko wax fekk Yusufa ci teen bi ñu ko xeex waxum te ñoom laa yash'uruuna yëgatin ko de duñ ko yëg de wajaa'u daal di ka baaw seen baay achan ca gaye yëpp ku na di jooy ñoom ñëpp ñu daal di dëpp biñ ñëwee ci guddi ay gaye lañ egsi si kër gi commencé ñoom ñëpp waaw di jooy de qaalu ñu ne yaa abaana yow baay sunu innaa naka ñun zahabnaa dem nañ nastaliqu di ndagge di njëkkante di fo wa taraknaa ñu bari Yusufa inda mataa'inaa ca sunu yére ñu ne ko xoolal ñu sunu yére yi faakalahu daal di ko jàpp daal di ko lekk azibu till waaw till yi ñoo ko lekk rek bàyyam ne ana yére bi ñu ne ko yére bi kay indi nañ mu ne indi leen ma yére bi ñu indi yére bi fekk booba ña nga taqal deret yére bi bàyyi dina leen maa axlama haada zi waaye till gi leen waaye till gi lekk sama doom ji ba mu jeex xotti yére bi sax till gi la yor na waaye biñ déggee seen bàyyi di wax loolu rek ñu ne ko ma anta déedéet yow bi mu'minin nga ne aji gëm la naa ci ñun xam nañ ne sax dooñu gëm waaye nag wala kunna saadiqiina doonte nekk nañ dooy dëggal même bu fekkee ñun li ñu wax dëgg la xam nañ ne waaw yow doo ko gëm wa jaa'u ñu dikkee ala xamiisi si mboobu Yusufa bi tamit ci deret kasibin jude dereti fen de deret ci fen lañ ci takkal ndax deret ja du deret Yusufa de qaala Yaquuba daal di wax ba mu xamee lu wér mu ne leen bal am kay sawwalat taaralal na lakum ñeel leen anfusakum seen bakkan yi amran mbir pour ngeen def ko rek ngeen def ko waaw yéen daal seen bakkan yi moo leen rafetalal am mbir rek pour ngeen def ko mi ngi noonu def ngeen fa sabrun ak muñ ñeel na ma man jamilun bu da aji rafet de man daal danaa muñ wallahu yàlla almustaanu moo da aji dimbal moo da kuñ dimbali ko ala ma tasifuna ca la da ngeen ko def de waaw Yaquba yàlla daf koo nattu yi daf ci am boo xam ne dafa bëggoon Yusufa be ñu ne daf ko xeewaloon aw nag bàyyi ne am xar waxtu wu ne mu di ko ratt di ko jox Yusufa muy naan te xar mi dafa am doom bés Yusufa ne doon xar mi daal danaa ko rey pour meew mi gën a bëri ci Yusufa ndax su ma ko rey génn wàll meew mi moo koy naan xaaral ma rey xar mi ma rey doom ji su ma ko reyee bu ma rattee meew mi yëpp ma jox ko Yusufa mu rey doomi xar mi bi mu ko reyee loolu mooy xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiin xoolal lim def rek lu baax la si jublu waaye comme moom muqarrabun la waa du nekk lu baax ci moom foog yàlla nattu ko ci de loolu benn la ci nattu yi ñu teg diggante moom ak Yusufa beneen bi Yusufa taar bi ko yàlla jox bés dafa taxaw ci seetu di seetu ba yàgg mu ne man de buñ ma jaay bu ma doon jaam bañ dama jaay danaa jar njëg goo xam ne kenn du xam ne muy tollu pour yàlla ak yonent bi konoon danaa cher ni ma taaroo nii buñ ma doon jaay danaa cher de yàlla ne ko xaaral ma ñëw da ngay xim sa bopp waaw xaaral rek ma ñëw de moo tax bañ koy jaay xam nga luñ ko jaayee ñaar fukki dirham lañ ko jaayee buur ne wa jaa daal di dikk sayaaratun tukkikat ya jugee Madiyan jëm Misra waaw fa arsalu ñu daal di hebal waaye dawum seen rootkat ba mu daal di dikk ca teen ba pour root fadla mu daal di hebal mu daal di yor daloohu baagam ba pour root bi mu hebalee baag bi rek Yusufa jàpp ci goj bi mu jàppee mu foog na ndox la mu xëcc affaire bi diis mu xëcc pour génnee ko bi mu xëccee ba muy génn rek
mu daal di yuuxu qaala mu daal di ne yaa bushra xoonaa suma mbégte hada lii daal xulaamun xale la de waaye kontaan naa lii xale la dégg nga Yusufa bim ñaanee ñaanam googu yaa shahidan xayra xaayibi bis boobu noonu fanaanu ci teen bis boobu la far dégg nga tukkikat yi jaar fekk magam yi biñ ko dugalee ci biir teen bi ñibbiwuñ de dañoo dem soriwuñ teen ba lool am benn place buñ toog di ko xool bi gars yi ñëwee ba génnee ko rek naan am nañ xale waaw wa asarru ñu daal di nëbbu dégg nga bidaatan dégg nga ci njëg de dégg nga pour jaay ñu ne lii njëg lay doon boo xam ne buñ ko yóbboo waaw dina baax ci ñun de rek magam ya daal di daw dikk biñ dikkee ñu ne lii ñun suñ jaam la ñoo ko moom dafa daw suñ jaam la ñoom ñi doon root ñu laaj Yusufa ne ko anta abdun jaam nga mu noppi ba yàgg mu xam ne su waxul ne moom jaam la gars yi mën nañ ko lor bu gën a métti dégg nga mu ne waaw man jaam la te mu ngi ci jublu ne jaamam yàlla la léegi nag magam yi ne waaw suñ jaam la woon waaye su ngeen bëggee ñu jaay leen ñu ne waaw jaay leen ñu ko rek ñu ne ñaar ñu wax xaale ba d'accord ci ñaar fukki dirham ñu jox leen ñaar fukki dirham waaw ñu daal di dem de dégg nga moo tax buur ne wa sharawu ñu jaay ko bi taman ci njëg ba seen njëg gu wàññeeku de darahima ay dirham maa duudatin yi di lim ta mooy 20 dirhaman wa kaanu te nekkoon na ñoom waaw ñoom mbokkam yaa mi ne zaay dina daway dëddu fii ca moom de waaw ca jaay ngeen ko doon jaay de ñoom nekkul ne dañoo bëgg njëg ga waaye liñ bëggoon rek mooy Yusufa ne dem rek moo leen taxoon a jóg de yonent sallallahu alayhi wa sallam bis génn na dégg nga xam nga moom daf daan julli sax Xasan ak Xuseynu di yëg ci kawam mu leen di tunqoom léegoo-léeg buy dox di leen tunqoom benn bés mu génn rek xale yi daw gàttandoo ko ci yoonu jumaa ji dégg nga bi ko xale yi gàttandoo ci yoonu jumaa ji ne ko waaw dañoo bëggoon nga def ni nga def sa ñaari xale yi Xasan ak Xuseynu de yonentu am ko ebal ne ko duggal ci kër gi jox ma loo xam ne dinaa si mën a jotee sama bopp ci xale yi waaye ma jox leen dara pour mu ci ñoom bi dégg nga mu daal di jox xale yi dara pour mu ci bi xale yi demee mu ne in kaana Yusufa bi thamanin baxsin fa haulaai kadalika baawuni bi samani jawazatin bu fekkee ne sama mbokk ma Yusufa dañ koo jaayoon ci njëggu wàññeeku ma ni de jaay naa sama bopp waaw ci lii ma jox xale yi de gis nga ko ndax lii moo ma noppal moo musal ci xale yi de wa kaanu nekkoon nañ mu ne zaahiriina ci way dëddu fii ci Yusufa de Yusufa mbiram noonu la demee di ko gars yi jaayee waaw ci 20 dirham léegi nag ñoo xam ne ñoom ñooy tukkikat yi daal di ko yóbbu Misra biñ eggee pour jaay ko biñ eggee rek ñëpp di njëkkante ñu daal di ko teg comme ni gars yi def tey ñu ne am nañ jaam bu ñuy jaay leer ak Yusufa daj Misra yëpp businessman yu mag yi commerçant yi ñëpp ñëw kenn ku nekk proposé prix bu ko ne 50 000 kii ñëw ne 100 000 kii ñëw ne 150 kii ñëw ne fay naa 200 kii ñëw ne fay naa 1 million kii ñëw ne fay naa 2 millions benn maire moom jugee fële amee genn laxas ak poqay ne jaay leen ma ko ci lii ñëpp rek ne ko yow da ngaa dof yow kii da nga ko mën a am waxuma la ak sa njëg gu ñàkk fayda gi mu ne dama bëgg rek ëllëg bu ñuy lim ñi doon bëgg a jënd Yusufa sama tournée ci xam naa ne mënuma ko am waaye rek nañ ma lim ne ma man ci bëggoon a jënd Yusufa ci laa bokkoon donte mënuma ko am de ñu ne ko waaw fi ne moom bu ñuy lim dal ci bokk moom dégg nga gaaña daal di ñëw kenn ku nekk daal di ñëw proposé la nga xam ne moom moo da nga gis koo xam ne dana ñëw indi waaw 100 kilos bàyyi noonu la koy waxee ay saako 100 kilos ay saako yoo xam ne yii dañ ciy feesal xaalis lii wurus lii parfum yu ut lii xariir soy waaw lii misk
dégg nga ñu feesal ko feesal waaye ku def rek da nga gis beneen waaye def lu ëpp la nga def ku def rek da nga gis beneen waaye def lu ëpp la nga def de bañ gisee ne ñoom ñëpp lott nañ ci jënd ko ñu ne lii daal kenn amul njëgam ci ñun xanaa buuru Misra buur bi moo doon Qitfiir dégg nga Qitfiir daal al Aziz moom rek moo amoon kattan ci jënd ko rek moo tax buur ne waqaala daal di wax alladi nga xam ne sharaw jënd na ko min Misra ca Misra te mooy Qitfiir limraati ñeel soxnaam ne ko akrimi teralal maswa wàccuwaay asa man na an yanfaana ba jëriñan ñu aw na taxidahu wala ñu jàpp ko wala dan muy doom de dégg nga akrimi maswa asa an yanfaana aw na taxidahu wala dan kooku mooy Asiyatu bintu Madaahib loolu Asiyatu bintu Madaahib moo ko njëkkoon a wax ca Muusa dégg nga Yuusufa it gis nga soxna si di Zalixa moom it wax na ko ne asa an yanfaana aw nattaxidahu waladan de xamaat na mu jëriñ ñu nañ ko fi téye Zalixa baayam mi ngi tudd Taymuus buuri Marok la woon Marok gi di buur boo xam ne moom doomam ji di Zalixa moo gënoon a rafet ci jigéen ñi àddina dafa taaru benn bis dafa nelaw mu daal di gis benn waxambaane wu rafet woo xam ne taaram kenn musu koo gis ci àddina moom Zalixa dégg nga ci biir gént gi ñu ne ko kii mooy buuru Misra fekk booba mboolem buur yi àddina ñu ngi koy ngor bés bu nekk ay leetar danañ ñëw ci waayam Taymuus ne ko sa doom ji lañ bëgg moom la ñuy ngor moom Zalixa gannaaw bu mu géntee gént gi mu daal di laaj baayam ne ko man buuru Misra laa bëgg a seet Azizu Misra rek laa bëgg de leetar yi bu ñëwee ñuy xool leetar yi dafay yërndu di laaj naan est-ce que leetar buuru Misra ci la bokk bu gaa yi ne déedéet rek mu dem dugg néegam dégg nga kuñ proposé mu ne bëgguma noonu la nekk di xelaat ba feebar moom Zalixa feebar bu métti gaa yi foog ne sax dafa dof de muy waxtu docteur buñ ko indil du ko mën a faj docteur buñ ko indil du ko mën a faj de ba benn fajkat moom lañ biñ ko ooyee mu seet ko biñ ko seetee ne kii daal maradul ishq la am maradul ishq mooy feebaru bëgg dafa am benn góor bu mu bëgg te gisu ko bàyyam ne moom de Azizu Misra la may faral di wax ne moom la bëgg kon nag léegi ni may def mooy naa yónni samay dat ca Azizu Misra ñu yónnee ca Azizu Misra ne ko yow daal Azizu Maghrib mooy Taymuus moo yónnee ci yow ne doomam jaar ñëpp di ngoro yow la bëgg léegi nag xebalal ci moom ñoo xam ne dañ ko jëli bàyyam préparé ko solal ko waral ko boole ko ay jaam ay lu ne bàyyam boole ko moom de ñu daal di koy yóbbu Misra bi mu wàccee ndekete moom Qitfiir góor yi gënoon a ñaaw ci àdduna la bokk moom buuru Azizu Misra ñaaw bekk la yàlla xam leen Zalixa wàcc rek ne an sama borom kër an sama jëkkër ñu ne ko kii la mu ne du kii la di mu ne déedéet du kii la rek commencé jooy daw dugg ci néeg tëgg commencé di jooy xanaa loolu mooy jabari Facebook yéen TikTok yi dégg nga buñ mékoo béo ba nga yaakaar ne ñoo dàq Zalixa nga ñëw rek gis rek mu mel ni am dégg nga de la xam doone am nday yama jam dégg nga mu commencé di jooy dëkkee jooy nag nanguwut a lekk nanguwut a naan di jooy rek guddeeg bëccëg muy jooy te moom Qitfiir xemut ci ñaaw kese waaye tuuña la woon dafa nekkoon tuuña mooy koo xam ne jotut jigéen mënta sëy Qitfiir amut ci pexe ndax ñoom ñoo yónnee ne mu ne buuru Misra la bëgg waaye kim gisoon moo di ko rek dégg nga bi Yuusufa dugg see rek ba mu jàkkaarloo moom rek géntam nga del si moom mu ne
man ki ma gisoon kii la de moo tax buur ne wa kadaalika ni ki noonu makkannaa la ñu soxla li Yuusufa ñeel Yuusufa fil ardi suuf si Misra li nu'allimahu ak ñu xamal ko min taawili l-ahaadiisi ci pirim gént de wallaahu yàlla gaalibun aji not la ala amri ci mbiram moom borom bi subhaanahu wa taala walaakinna aksara naas waaye lépp ci nit ñi te moo yéefari laa ya'lamuuna ñoom xamuñ de wala maa balaga ba mu jotee ashuddahu kattanam tamay fanweeri at aataynaahu ñu indil ko jox ko hukuman àtte wa ilman ak xam-xam waaw dégg nga lañ ko def nabi yu de wa kadaalika niki noonu comme pay boobu ñu payee ko najzi la ñuy fayee al-muhsiniina way rafetal ne de Yuusufa jaamkati yàlla lool bés bi ñett xaaj la ka daan xaaj genn wàll gi dafay jooy rek di xalaat yàlla genn wàll gi muy sabbaal genn wàll gi waaw dégg nga mu jaam ko yàlla rek Zalixa gannaaw bu Yuusufa ñëwee ba Qitfiir Firawna Misra mooy Qitfiir moom ne ko utal ko place bu baax ak lal bu baax nañ ko toppatoo ñu koy liggéeyal dégg nga moom Zalixa def na pexe mu ne pour egg ci Yuusufa mënu koo am de waaw mu daal yoo dagam yi ñi koy liggéeyal de waaw ñi koy liggéeyal la mu jox ne leen am na espace bu nekk fële ci biti benn terrain dama bëggoon ngeen tabaxal ma fa benn palais bu rëy tabax leen ko nag gaaw ñu daal di tabax palais ba mu yegg ñu taaral ko mboolem ay meuble ay taarali taar rek def nañ ko ci biir palais ba mboolem xet gu neex gëtt dégg nga boo xam ne dafay neexal kër yëpp def na ko fa mboolem takkaay yu rafet dégg nga mu yëg ko ba de yoo xam ne yaakaar na ne su ko Yuusufa gisee rek dana kontaan de te dana yéemu ci palais boobu de waaw moo borom këram ne ko moom Qitfiir buuru Misra la xoo woon ko mu ne borom kër gi ne ko nañ ko tuddee baytu suruur dégg nga baytu suruur de xam naa ne dana nuyoo dégg nga Serigne Ousmane Ndiaye radiyallahu anhu nee na dama toog rek waaw lii dund ci man ne bëre rek ne dafay tukki may jaar ci ay pays yoo xam ne mbindeef damay gis dégg nga yàlla rek moo xam mu ne waaye muy dem ba ci pays mu gis fa benn néeg buñ bind baytu sirri mu laajte néeg bii moom mooy lan fii de bëgg naa fay dugg ñu wax ko li koy hubbi wax na ko sax moom mu ne ma dugg rek fekk sëriñ baa ngi toog Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu ci loxoom am na téere bu mu téye mu ne ma fexe ba xool la ci téere ma gis fa ñu bind fa nangam nañ dégg nga radiyallahu anhu yal nañu ko yàlla fay mu ne borom këram ne ko nañ ko tuddee baytu suruur mooy néegu mbégte ñu tuddoo ko de mu daal di eblee ci Yuusufa ne nañ ko indil waaye bala koo indi nañ ko solal mboolem xeeti colka tegal ko mbaxana taajul muluk mbaxanaay buur yi takk ci mbaxana mi ay or ak ay wurus ak lu ne solal Yuusufa yére yi gën a rafet ci yére àddina waaw daal di wurusu durru ak wurusu yaquut la ñu def ci taaj bi nga xam ne moom la sol dégg nga mu egsi rek waaw mu daal di wax dag yi ne leen topp leen ci kawam néeg bu mu dugg rek naan ku tëj beneen néeg bu mu dugg naan ku tëj muy dugg fu mu dugg ñu tëj bu duggaatee ñu tëj bu duggaatee ñu tëj ba ca juróom-ñaareeli néeg man ci biir mu fekk fa Zalixa de bi nga fekkee Zalixa di ko xool rek waaw di ko xool rek mu ne ko ay Yuusufa yaa taar Yuusufa yaa rafet maa sana ay nekk Yuusufa xoolal sa ñaari bët yi ni mu rafetee mu ne ko buñ ma suulee sama ñaari bët yooyu mooy njëkk a yor ci suuf mu ne ko Yuusufa xoolal sa karaw gi ni mu rafetee mu ne ko sama karaw gi dafay ruus rek nekk suuf de mu ne ko Yuusufa sa xar kanam bi ni mu rafetee mu ne ko sama xar kanam bi de lu mu rafet sax yee koy mujjee de dégg nga mooy njëkk nekk deret ak li nga xam ne mooy dëtt de
dégg nga mu ne ko Yusufa doo ma xool Yusufa yaa ngi lakk sama xol bi ci mbëggeel dégg nga yaa ngi lakk sama xol bi ci mbëggeel mu ne ko zawjuka ahaqqu bi dhalik yow sa jëkkër moo gën a xëy ci loolu yow sa jëkkër nga war a gën a bëgg de dégg nga mu ne ko Yusufa doo ñëw ci man ñëwal ànd ak man Yusufa ne ko ma'aadallah mooy lan mu ne ko war a wadatu daal di ko sàkk wala nga xam ne boo moom fii mbéy mi ci néegam de muy Zalixa ànd ak si ci boppam wa xalaqati daal di tëj al-abwaab buntu ya wa qaala mu ne ko hiita lak doo ñëw ci man hiita laka ñëw ci man qaala daal di ko tontu Yusufa ne ko ma'aadallah maa ngi muslu yàlla innahu naka lay mbit rabbi mooy sama borom de ahsana matwaaya bàyyi ne rabbi googu Yusufa mu ngi ci jublu sayyidi suma sang bi di sa borom kër mu ne Yusufa ku sàmm la mu ne ko sama borom kër sama ki nga xam ne moo ma jënd muy sa borom kër yow ahsana taaral na matwaaya sama saxawaay mi ngi may toppatoo mi ngi may teral teraanga gi kay du ma ko fayee mu kuuru te bu ma ànd ak soxnaam moo dama ko wuruj loolu mooy rabbi ahsana matwaaya sama sang bi rafetal na sama saxawaay manqué wu ma dara ñu ngi may toppatoo naka laay mën a defee loolu innahu naka lay mbir moom yàlla laa yuflihu du texeel ad-daalimuna way tooñ ya ña nga xam ne ñoom ñooy ñaareel karee de wala qad hammat ittoo na moom jigéen ja bihi ci Yusufa woo hamma ittoo moom Yusufa bi yaa ci jigéen ja bàyyi ne jëlaal dëggam dëggoo rëcc fii bàyyi ne mboolem firikat yi dañoo juum fii mu ne kenn waru koo firi naan wala qad hammat bii ba pare teg ci woo hamma biha mu ne parce que Yusufa mësta ittoo ki nga xam ne mooy Zalixa rek mu ne da ngaa war a wax ne wala qad hammat ittoo na moom ndaw sa bii ci Yusufa lawla an raa bu gisutoon moom Yusufa burhaana rabbi layu boromam waaw kon de la hamma biha mu ne wax gi nga def ko la hamma biha kon dana ittoo ndaw sa bàyyi mu ne lii la dégg nga noonu la ko bàyyi waxee mu ne wa hada tafsiru ghayru sadid mu ne prix yi jubut ni ko gaa yi firee jubut dégg nga mu ne nen rek la mën a jubee mooy taqdim laay taaxir li ñu waxal Yusuf ndax Yusuf mësta ittewoo mbiram Zalixa mooy ittewoo mbiram Yusufa bi mu taxawee jàkkaarloog Zalixa ñii nee nañ dafa gis Yaquba mu dóor dënnam bànnee xam yëpp génn bàyyi ne Jibril moo ko dóor ci dënn boo xoolee téye tafsir Yaquba la ñu wax bàyyi ne Jibril moo ko dóor ci dënn bi mu ko dóoree ci dënn waaw bànnee xam man ni yëpp tuuru dégg nga bànnee xam génn mu ne ko xoolal diwaanul anbiya mu daal di xool ñu ne ko boo tabbee ci liñ lay fexeel nii ñu far sa tur ca diwaanul anbiya léegi ñu far fa sa tur de Yusufa muslu ne lii daal do am kazalika ni ko noonu li nas na ngeen di soppali anu ci moom asu'a dégg nga wuruj bi wal fahsha ak dégg nga njaaloo bi wuruj ak njaaloo moo naroon am ndax bu njaaloo woon wuruj na sangam lii yëpp ñu soppali ko ci Yusufa nangu ko def innahu naka lay mbir moom Yusufa min ibadina mi ngi bokk suñuy jaam al-mukhlasina ña daway sellal de wastabaqa ñu njëkkante al-baaba buntu ba pour ndaw si jàpp ko pour def ak moom li muy def ak moom dégg nga bi mu ko demee topp Yusufa daw mu topp ko waaw bi mu ko toppee rek yóotu ko bu ne waqat dat mu daal di xotti qamiisahu mu ba Yusufa min duburin ci gannaaw wal faya ñu fekk ñoom ñaar sayyidaha sangam ba te mooy borom këram Zalixa la dal baa di ci buntu ba nga taxaw te fiir daal di taxaw jigéen bëri pexe la def c'est ça rek ndaw si ne ko gis nga fi ma fekk ci biir ba ci sama juróom-ñaareeli néeg la ma fekk ni ma sàkk mi ngi nii de moo ko def de moo may sàkk qaalat Zalixa ne maa jazaa'u man ana lan mooy paye koo xam ne araada na mun a moom di ahlika sa soxna su an njaalo illa ay yusjana moom mi nga laajte mi ngi àtte ci saasi illa ay yusjana lu dul ñu tëj ko aw adaabun wala mbugal alimun bu daa tarde kii daal dañ ko war a tëj wala ñu mbugal ko mbugal mu métti parce que daf ma doon sàkk qaala
Yusufa daal di tontu daal di wax ne yii moom rawatina nii moo waroon sàkku am na si son bopp de déedéet man sàkku ma ko de moom mii moo waroon sàkku dégg nga xëccoo nag daa jaar xëttu fii taxaw moom xamul ci fan la ciy faat waaye wa shahida daal di seede shahidun aji seede min ahliha ci ñooñam fekk benn jaariyatu benn xale waaw mu ngi fa de ñu ne xale dina àtte mu ne in kaana bu nekkee xamiisu yére bi Yusufa xudda xotteeku min qubulin ci kanam Yusufa fa sadaqat kon tey ndaw si wax na dëgg woowa moom Yusufa minal kaadibiina bokk ci ñëw ñàkk a wax dëgg wa in kaana ndem nekk na xamiisu mbubba bi Yusufa ko xudda di xotteeku min duburin ci ginnaaw fakka dabat fen na Zalixa woowa moom Yusufa mina saadiqiina mi bokk ca way dëggal ne rek su boobaa daal Yusufa moo wax dëgg ñu ne nañ xool yére bi fala mara ba jëkk ja gisee moom këtu fee kami saw mu ba Yusufa ma xudda mu xotteeku min duburin ca ginnaaw xaala mu ne innahu naka lay mbir waaw min kay di kunna ci seenam pexe la bokk rek inna kay di kunna waaw naka pexe jigéen azimun lu màgg la rek waaw pexe jigéen lu màgg la moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daal wax mu ne axwafu maa yaxaafu kullu aalamin amru nisa lu gën a rak lu li ko xam wala gën a ragal mooy mbiram jigéen hunna halaakul aalami mu ne ñoo alak addina bi yëpp ñu ne ko ndax jigéen yëpp mu ne déedéet ñeent lañ te marada baadu wa baadun awwala baadun ghuliba wa baadun jahila ñeent ñii la ñenn ñi dañoo féttéerlu te marada baad ñenn ñi dañuy taawili fii loo leen wax ñu ne garaaw ñenn ñi dañ leen a not liñ ne du seen tayeef bu ñu amee solution dañ ci génn waaw ñenn ñi dañoo réeree mbir yi xamuñ la xew bis buñ xamee lu xew rek danañ génn waaw ca la nga xam ne loolu lañ nekk rek Zalixa bi borom këram xamee ne moom moo nekk ci ay pexe waaw dégg nga la wax jëkkër ja daal di wax soxna sa ne ko inna kaydakunna aziim ñii daal seen pexe lu réer la ñu xam nag ne Zalixa li wax yëpp ay fen la rek buur bi ne Yusufa a'rid an haada a'rid dëddul an haada walis lii loolu mooy lan xadiya bi fàtte ko demal lii fàtte ko parce que buur bi wax nañ ne ku bëri woon sutura la rek ku bëri woon sutura la rek waaw dégg nga bañ am mbañ rus nag mu ne Zalixa wastaghfiri demal nga jéggalu ji li zanbiki ci say bakkaar innaki naka yow kunti bokk nga minal xaatiina ci way juum yi nga xam ne dañoo bakkaar de waaw bi ñu waxee loolu rek dëkk bi la bañoon ñu yëg ko mu ne yow demal nga tuub Yusufa yow fàtte lii demal moom àtte na leen ngir ne bañ na li xew kenn yëg waaye fekk booba ki nga xam ne mooy toggkat bi ki nga xam ne mooy toggal buur bi moo nekk ci biir kër buur bi di togg ak ki nga xam ne mooy servi naan ñoom ñaar ñu ngi foofu ñoom ñoo génn rek daal di wax ko dëkk bi yëpp tasaare xibaar bi rek xibaar bi commencé ñu ne waqaala daal di wax ni sootul ay jigéen fil madinati ca Misra bi xibaar ba tasaaroo dégg nga ñoom rek ñu commencé naan imraatul aziz soxna si aziz bi buur bi turaawidu moo doon sàkku fataha jaamam ba an nafsi ci boppam de waaw turaawidu fataha an nafsi bàyyi baal xel an nafsi li tax wut an nafsiha turaawidu fataha an nafsi qad shaghafa waa an nafsi hiigi dellu ci Yusufa an nafsi ci boppam moom moo doon sàkku Yusufa ci Yusufa pour Yusufa ànd ak moom qad shaghafa waaw dugg na ci moom xubban cofee mbëggeel ak Yusufa moo dugg ci moom ba xamatut nu muy def ñu ne yéen nu ngeen ko gisee jigéen ñi commencé di jëw kenn ku nekk di wax sa xalaat de ñenn ñi ne inna nekk ñun la naraha danañu gis ko fii dalaalin ci njuumte mu biinin gu aji bidde fala ma samiat bi mu déggee moom Zalixa bi makrihinna ci seeni pexe li ñuy jëw ba ko déggee arsalat mu daal di eble ilayhinna ci ñoom jigéen ña waa tarat mu préparé law na ñeel leen muttakaan waaw ay ñam yoo xam ne dañ ko préparé teg ko ci ay palaat
teg ci paaka yuñ ko dogee ak fourchette yuñ ko lekkee waaw wa aatat mu daal di jox kulla wahidin képp kenn ci ñoom minhun na ci ñoom sikkinan paaka wa qaala mu daal di wax ñeel Yusufa ne ko uxruj génnal alayhin na ci ñoom de waaw Yusufa génnal dafa invité jigéen ñëpp toog mu defar leen ay lekk ñoom ñëpp ñi nga xam ne seen lekk yi nga xam ne dañ koy daggee paaka ak yi ni mel de waaw mu ñu daal di solal Yusufa comme nam solo woon col gu rafet mu daal di ne Yusufa génnal xam nga mooy buuram mooy Aziza bi lu mu ko wax du ko mën a ñàkk def mu ne ko génnal bi mu génnee ba falammaa uxruj alayhinna falammaa ra'aynahu biñ ko gisee akbarnahu ñu màggal ko wa qatta'na ñu dog de aydiyahunna seeni loxo de ñoom ña ngay dog seeni loxo ba seen deret yi di tuuru teeguñ ko ngir concentré wu gañ concentré wu waaw ci Yusufa moo jaa xanaa ñoom seen gis ga fa leen a indil dégg nga fan naa wala lan dégg nga Majnun Layla mas na ko def fekk gaa ñi di julli mu daw jëm kër Layla romb gaa yi bi gaa yi pare ne ko yow Majnun yow ku dof nga yow kuy julli kenn dina jaar ci kanamam mooy leen kon gis ngeen man Layla rek laa bëgg Layla mbindeef Layla ma di leen romb gisuma leen ngir jeex gi ma jeex ci Layla yéen ngeen ne yéen a ngi jaamu yàlla jeex ngeen ci yàlla yéen ngeen may gis yéen seen jeex gi du dëgg dégg nga moo tax gars yi it ñoom it bañ gisee Yusufa jeex nañ ci Yusufa ba yëgatuñ seen bopp ñu ngi dog seen bopp te yëguñ ko rek waaw ñoom ñëpp waqataanaa yeewu na waqul nañu ne haasha lillahi ak sell ñeel yàlla ma haada déet kii basharan muy mbindeef in haada ndaal kii daal illa malakun lu dul mu nekk di malaka karimun bu dee aji tedd de kii kay malaka taar bii amul ci àddina te genn waale taar rek lañ ko jox de bàyyi ne buñ gisoon yonent yàlla Muhammad dana rey seen bopp dégg nga ñoom taar yonent yàlla Yuusuf rek lañ gis tax ñuy dagg seeni loxo buñ gisoon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw kon day rey seen bopp de ndax wax nañ ne Yusufa bi mu njëkkee gis Jibril dafa daanu xëm yonentu yàlla Muhammad yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu njëkkee gis Jibril dafa daanu xëm xarra marshiyan aw saqata marshiyan alayhi Yusufa nag taar boobu taar yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ponde moom nag bi gaa yi dogee seen loxo yi moom Zalixa xaalat mu daal di wax ne fa daali kunna seeni loolu tax ngeen di dog seeni loxo alladi mooy li nga xam ne lum tunna nii yéen may yedd fii ci moom de wala qad raawattuhu man de sàkku naa ko an nafsi ci boppam fastaasama mu daal di waaw gaarlu rek fastaasama mu tere boppam mu terewu wala in lam yafaal wallahi gën naa ne su defut ma amuruhu la dana ma digal ko la yasjananna xal nañ koo tëj wala yakunanna xal si naa bokk min as-saagiriina ci toroxal yi rek kii daal li ma bëgg ci moom dana xam wala dana ko toroxal dégg nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax bés mu ne inna al-mu'mina yuhawwinu Allahu alayhi sukraatul mawti hatta yaxruja ruuhuhu wala yaxissu bil alam jullit yàlla dana ko yombalal sukuraat si dee ba ruuhu mën naa génn te du yëg métti benn borom xam-xam daal di ko gis ne waaw yonent bi lii mu wax moom ndax am na dalil ci alquran est-ce que lii dalil ak ci alquran mu daal di ñaan yàlla gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii la mooy dalilam ci alquran yonent ne ko jàngal alquran mu tàmbali baqara ba naas ne ko gisuma ko mu ne moo yonent ne ko jàngaatal alquran mu jàngaat ko baqara ba naas ne ko gisuma ko mu waxaat ko ba muy ñetti yoon yonent ne ko seet ko ci suuratu Yusuf mu seet ko ci suuratu Yusuf ba mu egsee ca xibaari jigéen ñi di ragg seen loxo yi teeguñ ko mu ne ndem nit mën naa gis dara rek
di dagg sa loxo ba doo ko yëg yàlla mi man loolu man naa génne ruub jullit te du ko yëg attan na loolu de waaw Yuusufa nag biñ ko tànn loolu xaala mu ne rabbi soo borom as-sijnu kaso ahab moo gën a soppu ilay fi man min maa yad'uunanii ca la danañ ma oo ilay jëm ci moom way laa bon de tasrif nga soppandi an nii fi man kay doon na seeni pexe waaw asbu ma sotti ilayhinna ci ñoom waa kun waaw maanaam ma jub ilayhinna ci ñoom ma dem topp leen waa kun kon ma mujj mina jaahiliina ci way réer ña boo seetaanee ba ma tabbi ci liñ may xoo kon day danaa bokk ca way réer ña te bu ma ci bokkee sama yonent yaa ngi dana dañ kon kaso gi mooma gën a fasta yaaba daal di nangu lahu ñeel ko rabbu boromam ay ñaanam sarafa daal di soppani anu ci moom kay dawul na seen pexe innahu naka yàlla woo moom as-samiu moo da aji dégg ci mboolem li ñuy wax al alimu moo da aji xam ji waaw mboolem li ñuy wax te mboolem li ñuy wax de Yuusufa nii la ko yàlla musalee ñi jàpp ko tëj ko waaye ci kaso gi la leeree mboolem ñu ko doon fexeel ne Yuusufa mooy yonentu bi yàlla kon nattu ku ko muñ rek da nga dajeeg li nattu war a indiwaale waaye ku mënta muñ doo dajeeg li nga xam ne moom la nattu war a indi Cheikh Ibrahima wax na ne bi muy départ ñaari jaasi la ngàndaayoo muñ ak xam-xam ci la daanee mboolem lu muy daane waaye muñ moom la muñee mboolem duñ koy teg moo tax mu egsi fii mu egsi moom Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xam nga ne su muñu toon waxi su muñu toon jëfi su muñu toon xastaateeg jëw yi radiyallahu anhu waaw li am yëpp doo am de ndax mboolem ku ko mas di gaaral dara ak lu mën a dox waaw da ngay mujj rek am kersa da ngay mujj rek am rusaan am na benn waay fii dafa toog mu ne ay taalibeem ne ko dafa am ci réew mi ñoo xam ne dañuy julli di xabdu dañuy xabdu ndegam yow borom xam-xam nga loo wax ci loolu ki may wax nii xam nañ ko bu baax loo wax ci loolu mu ne loolu de nit yi Sidi Ibrahima yi ñoo koy def waaye tey ma xamal leen ne Sidi Ibrahima amul xam-xam ñi ma àndal amul xam-xam danaa bind leetar waa Azhar su ma bindee leetar waa Azhar danañ ñu tontu pour wan ñu ne lii Sidi Ibrahima def di xabdu du dëgg dara du ci dëgg mu bind leetar Azhar dégg nga bi mu bindee leetar bi waa Azhar tontu wuñ ko rek xam nga luñ defam rafaul malam bu bàyyi moom lañ jël def benn enveloppe def ci rafaul malam ci biir bind ci ne li ngay laajtee wala xabdu ndax farata la am déet boo ko liiree ci téere boobu da nga ko ci fekk wala bu la liir tey nga dem ci borom téere ba soriwul la. bi leetar bi ñëwee daf ko war a bindee dem liir ko ba pare waaye deful loolu dafa woo dëkk ba yëpp ak taalibeem yëpp ne leen leetar ba yónnee woon ñëw na kaay leen leetar ba dikk na ñëw leen dégg nga. ñi jiite woon ki ko waxoon ne ko doo ko xool fii bala ngaa dem mu ne ko déedéet ci digg mbooloo ma lañ koy xoolee pour ñu xam ne Sidi Ibrahima lim ne du dara mu yóbbu leetar ba ci digg jumaa taalibe yëpp wër ko mu daal di génnee rek leetar bi rek rafaal maanaam daal di génne rek photo baay bi nag dang ci kaw rek mu leen di loxo bi bu ko taf ci kaw photo ba waa ji ne ko déet génneel sa wax génneel ndeysaan gàcce googu moo ko mujj daal de gannaaw gi yim def yëpp daanaka yooyu foofu la soqee ko yoo xam ne daanaka waxee sut ko ci internet wala ci kii ndax daan la yàlla xam doy allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqana nasr al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dammir a'da' ad-din waj'al amwalahum وذراريهم غنيمة للمسلمين بالسلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وبلاء وتعاون وزنا ووباء طهر من جميع ذلك بلاد السنغال وغامبيا خاصة وبلاد المسلمين عامة واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm